وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. الدرس الثالث والعشرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بي بنظرة تأتي لنا بالظفر. إنما السبيل نقيون مغل على الذين نكنا جنيا قمنا يستأسنونك dañuy sàkkoo diisoo yow ci ñàkk dem xare waxum te ñoom agniyaa ñu raway xoomal ñi xam ne dara jotul leen mën nañoo dem ñuy wut yoonu ñàkk dem ñooñu yoonu mbugal ci ñoom la nekk. raddoo tànn nañ raddoo gërëm nañ bi añ yëkkoonoo ñu nekk maal xawaali fi ànd ak way wuute yi dañoo tànn bokk ci ñi feebar ak jigéen ñaak gune yi du dem xare góori yambar lañ maal xawaali fi ànd ak way wuute ya wa tabaxa kastana allahu yàlla ala qulubihim ci seen xol fahum ñoom laa yaxlamuuna duñu dégg gu leen amal njëriñ yàlla mu ne maa leen mujj suur yaatasiroona danañu ngàntulu nag ilaykum jëm ci jullit yi ci ñàkk dem xare gi ñàkk dem bu ngeen ñëwee dañu yolos ñëw di lay isa rajaatum dem dellu si ngeen ilayhim jëm ci ñoom bayekoo ca guerre ba xul waxal laa taxtasiro bu leen ngàntulu lan nu'mina duñu dëggal lakum ñeel leen xan na ba ana xibaar nañu allahu yàlla min axbaarikum ci seeni xibaar yàlla solo nañu seen xibaar yéenay ñan wa sa yaraa xel si naa gis allahu yàlla xamalakum seen jëf wa rasuluhu ak yonentam summa turadduuna topp ñu delloo leen seen ak dekki ila aalimil xaybi jëm ci aji xam li fàddu wa shahaadati ak li teew te moo yàlla da ngeen wax ni jaru ko ndax yàlla ak yonentam gis nañ li ngeen def te danañ leen delloo ji yemal xiyaam ci yàlla mi dara humput fay nabbiukum mu soloo leen bi ma kuntum la ngeen nekkoon te amaloona di ko jëf mu fay leen seen jëf sayaalifoona xel si nañoo gëñ billaahi ci yàlla lakum ñeel leen yéen jullit yi isan xalabtum dem wëññeeku ngeen ilayhim jëm ca ñoom baye ko Taabuk danañ ñëw commencé di wun ngànt seen ñàkk dem ga li tuxri doo ngir ngeen dumoyu xanum walis leen pour que ngeen bañ leen a wax dara bañ leen a yedd faari doo dumoyu leen xanum walis leen innahum naka ñoom rijsun ay sobey biir lañ seen biir moo yàqu seen ngëm yàlla moo setut wala far gëmuñu ko ndax ay naafiq lañ wa ma waawum seen tàppuwaay jahannama mooy safara jasaan mu dik fay bi ma kaanoo la ñu nekkoon yekk si boona di ko fàgg ñu ñëw giñ ci yàlla ñeel yonent bi ak i sahabaam pour que mu dumayu leen yàlla ne ko dumayu leen dagg leen sax tamaman dagg leen dagg gu mat sëkk ndax seen tàppuwaay mooy jahannam te loolu li leen ko jural yépp mooy ñoo ko faggul seen bopp yaxlifuuna danañu giñ lakum ñeel leen te tardaw ngir ngeen gërëm xanum ca ñoom fayn tardaw bu ngeen gërëmee xanum ca ñoom fay na laa nak yàlla la yarda du gërëm anil qawmi ci nit alfasiqiina ñu daway génn topp liñ bëgg mooy ngeen gërëm leen yàlla mu ne bu ngeen leen gërëmee it man gërëmoo leen te ngërmandeel yàlla rek mooy li am njëriñ loolu la jaam war a sax ku la mën a gërëm te yàlla gërëmul la ngërmande googu bëriwul njëriñ wala amul njëriñ sax far meram yàlla mooy li jara moytu
su la mere it ku la mën a gërëm ngërmande googu amul njëriñ su la gërëmee ku la mën a mere it meram nga wàññiwul la dara yàlla ci la seen njëriñ nekk ci la sor lor nekk kon nañ nekk ci lu yàlla gërëm bañ a nekk ci lu keneen di gërëm su ngeen demee di wut ngërmandel keneen bàyyi lu yàlla it da ngeen a bokk ñàkk ña yépp ngeen ci am benn loolaa tax Hasan Seynul Abidina daan wax ne bul juróom ci nit ñi bu leen def àndandoor mu ne bul ànd ak kàccoor ndax daf lay jaay ci benn jànk wala benn tip wala lu ko matut doom ji ne ko xam naa ab tip maanaam ci lu ko arrangé ci la lay jaay waaw léegi lu matut tip nag mooy lan mu ne daf lay xewam loo far doo ci jot sax añ na bale mosal na la waaye bii nag daf lay jaay te doo mos dara mu ne bul ànd ak ku nay ndax da ngay romb xajana ba tey mu teral la caa dugg ndax du nangu nga des xaalal ci lu lay may xajana fa nga gën a soxla xoo pour xam fa xajana mu yomboon na fa la koy xañ bul ànd ak fenkat ndax daf lay jigéelal lu sori di la sori lu jege bu ne daf lay wax loqaane fa nga ne mën naa nekk fekk mënta nekk dangay mel ni kuy séntu ñu doon rek foog ne ndox nga fa loo yaakaar bu ñëwee it doo fekk muy dëgg naka noonu bul ànd ak dof ndax daf lay bëgg a jëriñ fekk mu lor la ndax xamut ko bul ànd ak moom bul ànd ak kuy dagg bokk ndax mu ne gis naa ci téere yàlla bi ñetti yoon ñu la ko rëbbu nit kuy dagg bokk ku ñuy rëbbu nag ku ànd ak moom yaa ngi ci daas al araabu ñi dëkkee xàll ashaddu ñoo gën a tar kufran ak weddi wa nifaqan ak naafiq ñoo gën a tar ak weddi ak naafiq loolu nag seen ak becci ngalla ak sori giñ sori alquran ak nit ci taax yi loolaa tax ñoom duñu am masla bu ñuy naafiq it naafiq ak ku ñëwadi lañ koy def ndax ñoom xamuñ masla xeew wuñ xee ak li ci ñoom ñu da ko nëbbu dañ koy fisa arab yi mooy ku dëkkee xàll ku nekk arab rek baatu arab yi bi alquran di jëfandikoo maanaam xaas la ci biir arab maanaam dañ naan kullu arabiyin arabi wala sa kullu arabiyin arabam duur ne ku nekk arab yi rek nekk nga arab waaye mën ngaa nekk arab te doo nekk arab yi mën ngaa nekk arab te doo nekk arab yi ndax arab yi mooy ñi dëkki woon ci àll bi ñi ngi namm nii nag mooy banu tamim ak banu asad ak xatafaan ak aslam ñoo dëkkee woon ci xàllu madina daan nekk ci njaaxàll yi duñu toog ak ñi xam dara gis ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégguñu alquran su ko defee ñu nekk nitu xàll ko xam ne xamut ci lu bari lu xew lu muy def rek du ci masla ñàkk masla ak ñàkk yeewu moo tax buy weddi yàlla it weddi ga du ci am masla weddi gu ànd ak ñàkk yar lay doon ak ñàkk nite ñoom la yàlla di xas nii mu ne loolu nag dajut arab yi ñëpp am na ci arab yi ñu am jikko yu baax yu set ay tànneef kon du dëkkee xàll ga la leen di xase dañoo bon yokk seen ñawadiga moo tax mu siteel leen noonu wa ajdaru ñoo gën a xeyoo allah yàlla moo ñu bañ a xam hudud ma daytalu li nga xam ne ansala wàccee na ko allahu yàlla ala rasulihi ci yonentam ñoo gën a xeyoo ñàkk a xamaata yàlla yi bari na lu ñuy wax fekk na dañoo xamut parce que jonjooku ñoo ñi xam ba mën a xam dëgg-dëgg mbir yi dañuy dégg rek wallahu yàlla alimun aji xam mbindeefam yi la hakimun aji xereñ la itam ci definam wa minal arabi am na ci ñi dëkki xàll man ko xam ne yettaqisu day jàpp maa yunfiqu la muy dundale ci yoon yàlla maxraman mu di bor mu di perta boo ko ne defal ci yàlla moom day jàpp ne lii li muy def ni amul benn njëriñ dañ ko ëpp doole rek wala mu yaakaar ne lii ak noggatu la rek muy banu asad ak xatafaan ak ko yor jikko ji rek parce que alquran moom buy wax jikko lay tagg jikko lay ŋàññi jikko ji nag ku ko sol yaa xam taax nga dëkk yaa xam xàll nga dëkk
yaa xam araam nga yaa xam xajam nga yaa moom mbub mi wa yatarabbasu di muñandeku bikum ci yéen ad-dawaa'ira alkande al bu nekk dañuy foog ne jullit yi maanaam liñ jël ci sama xalal ji nii du leen jig de bu soobee yàlla te yow dañ leen defal ci yàlla nga jàpp ne li nga def ci yàlla noonu dañ laa ko doole jël ko nga da séentu ki jël xalal jooju ci yow ne dana xal ko ndax dafa lekk sa xalal te fekk na yàlla la wax joxeel ci yàlla waaye tarabbasu ñuy muñandeku bikum ci yéen ad-dawaa'ira alkande xale yi nekk na ca ñoom ñooñu daa'iratu sawi alkande gu ñaaw yéen a ngi koy séntu ci jullit yi waaye yéen naafiq yi ñëw di yooyu ci yéen la nekk wallaahu yàlla samiun aji dégg la seeni waxi jaamam yi alimun aji xam la itam seeni jëf wa min al arabi am na ci ñi dëkkee xàll moo lay wanal ne xasut dëkkee xàll si melokaan bi lay xas parce que yaa ngi nii aaya bi moom daf leen di tagg wa min al arabi am na ci ñi dëkkee xàll man ko xam ne yuminu day gëm billaahi ci yàlla wala yawmi ak bis al axiri bar aji mujj am na ci arab yi ñu gëm yàlla gëm yawmal qiyaam mu mel leen melokaan yu baax waaye taqis muy jàpp maa yunfiqu la muy dundale xurubaatin muy ak jaamu yàlla xend laayi fa yàlla la muy joxe ci yàlla day jàpp ne lii daf koy jegeel boroomam wa salawaatu rasul ak ñaan ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom buy joxe looloo ko tax di joxe mu taggee leen ñeenti melokaan gëm yàlla gëm yawmal qiyaam joxe ci yoonu yàlla ngir jege yàlla ak sàkku ñaan ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi muy junj nii mooy arab yi yiñ doon wax Juhaynata ak Musinata ñoom la ci ñoom la aaya bi wàcc wante toujours nga ngay bàyyi xel ne alxuraan moom du wax jëmmu du wax xeet melokaan lay tagg moom lay gërëm looloo tax tënkuwut ci benn jamono ndax bu doon diw ak diw ak diw cité seeni tur kon dafay mujj ñu ne ñoom rek lay wax waaye jikko yi lay wax rek alaa dama ne innaha naka dundale googu ñuy dundale ci yoonu yàlla xurbatun ak jaamu yàlla la lahum yàlla mu ne loolu ñu foog moo nekk itam say duxulum dana leen dugal allahu yàlla fi rahmati ci yërmandeem ja muy ajana inna laa nak yàlla xafuurun jéggalaakoon la ci ñoñ topp rahimun aji yërëm la leen wa saabiquuna way jiitu yi al awaluuna yu njëkk yi minal muhaajirina ci muhaajirin ñi gàddaay baye ko makka wala ansaar ak ñi leen dimbale dalal leen madina wala dina ak ñi xam ne ittaba'uhum topp nañ leen ba yawmal qiyaam nañ yàlla boole ci ñooñu bi saanin ci rafetal giñ nekkoon ñi mel nii day ba yawmal qiyaam radiya gërëm na allahu yàlla xanum ci seen topp googa wara doo gërëm nañu xanhu ci yàlla ci yool bam leen fay waxaat waajal na lahum ñeel leen janaatin ajana tajri dana daw taxtaha ci ronam alanhaaru ay dex xaalidiina way béel lañ way sax lañ fiha ci ajana abadan ba faw daalika dugg ajana alfawtu mooy texe aladimu gar aji màgg saabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina mooy ñi jiitu ci lislaam njëkk ci lislaam ñu njëkk a tuub dugg ci lislaam ñii ne mooy ñi jiitu rek ak ni ñu mën a jiitoo ñii ne mooy ñi njëkk a tuub ñu njëkk a tuub ci lislaam mooy abu bakrin ak xadijatu ak ali ibn abi talib ñett ñi ñoo njëkk a dugg ci lislaam am nañu weerante nag ku ci njëkk a dugg ci ñoom ñett ndax aïcha ndax xadijatu la wala ndax abu bakrin la wala ali la soo bëggee def jamoo riwaayaat yi danga naan góor ñi nga xam ne mukallaf lañ abu bakr ci njëkk a dugg ci lislaam xale yi matagul mukallaf aliyin moo ci njëkk a dugg ci lislaam jigéen ñi ñëpp xadijatu moo ci njëkk a dugg ci lislaam ñi jiitu mu ne ñi jiitu daal mooy ñi jiitu ci lislaam donc kon xam nañ ak jiitu googu ndax xeet wi yàlla daf leen séddale ñetti pàcc yépp mu dig leen kenn ku nekk sa tolluwaay fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil xayraat mu ne am na ñu tooñ seen bopp
am na ci ñu diggu doomu am na ci ñuy jiitu wante ci lu baax mooy ñetti xaaj. Abubakar nag moo jiitu ci xeet wi yépp wala moo jiitu ñëpp moo njëkk a gëm ci xeet wi moo jiitu ci mbooleem lef yi moom mi ngi yonent bi salaay salaam ci xilaafa gi itam foofu moo fa jiitu xulafaawul arbaa moo nekk ca bopp ba. Seydina Omar moo ñeent fukkeel lislaam waaye gis nga ko kon bu fekkoon njëkk a tuub yaay jiitu kon du jël palaasu ñaareel bi waaye hitteem ak taxawaayam moo ko may mu jiitu ba topp ci Abu Bakri doon de 40 personnes moo ko duggee ci lislaam. Seydina Usmaan Seydina Ali muy ñeent ak ñett juróom-benn yi des ci ashra al-mubashiruna bil janna ñoo mottali fukki yi nga xam ne ñoom la sallallahu alayhi wasallam bégal ajana ci benn jotaay donte am na yeneen i saxaaba waaye fukki yooyu la ñuy gën di cité ci al-mubashiruna bil janna. Abubakar Umar ñi ne ña fekkee woon xasootu Badar am na ñu ne ñooy saabiquuna al awwaluuna ñii ne ña fekke woon xare Uhud mooy saabiquuna al awwaluun ñii ne ña fekke woon bay'atu ridwaan juróom benneelu xat ci gàddaay gi wala ñii ñëpp saabiquuna al awwaluun lañ ak képp ku leen topp sax ci mbaax googu ñu nekkoon ba yemal qiyaam da ngay dal di bokk ci saabiquuna al awwaluuna ñu gën a jiitu te góorgóorlu ci lislaam parce que lislaam du luy ràpp du luy màggat ku ñëw te góorgóorlu rek da nga am dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki jiitu ci ñun jiitu na ki diggu doomu mucc na ki tooñ baal nañ ko ay bu yaakaarlu la ñeel xeet wi mu ne jiitu sax ci dëgg-dëgg ci hitte lay nekk waaye du njëkk fi rek njëkk fi taxut nga jiitu fi sa hitte mooy tax nga jiitu wala sa ñàkk hitte tax nga dellu gannaaw. mu ne ibaara Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafa wax mu ne dox jëm ci yàlla ci xol la nekk waaye nekkul ci jëmm sa jëmm ji njëkk fi te sa xol bi doxul loolu bariwul njëriñ wax na ko moom sëriñ bi ci xasidaam mu ne wa sayru fi nax ji na tijaani madaaruhu bil qalbi lal abdaani mu ne góorgóorlu ci yoon wii mu ne ci xol la nekk waaye du ci jëmm de sa jëmm yi njëkk fi te sa xol bi góorgóorluwul sa jëmm ji njëkk fi te sa xol bi sa yitte yi bariwul sa njëkk googu bariwul fi njëriñ. imam Junaydi al Baghdadi radiyallahu anhu nee na dafa julli juma waxtu sawaal mu ñëw ci jàkka yi ñu julli juma mu dégg ko naan Junaydi jiitu nañ la mu ne beneen juma mu ñëw balaa sawaal di jot mu fara dégg ñu naan ko Junaydi jiitu nañ la mu ne dañul di njëkkateel ba benn bis mu julli suba rek toog ci jàkka ji ba ajjuma jot jumaa ji jot moo daal di ànd ak nit ñi julli dégg baat bu ko naan Junaydi jiitu nañ la radiyallahu anhu mu ne déet man kay kenn jiituwuma ndax dàkk ji man rek maa fi nekkoon kenn nekku fi woon mu ne ko bu jumaa ji jeexee del xaar ki mujj a génn kooku mooy ki la jiitu mu daal di julli xaar ba ñëpp génn mu gis benn waay buy mujj génn mu dabi ko ne ko yow loo ma jiitoo te man damaa julli suba rek toog fi di xaar ba julli jot ma julli ñoo yow yaa ma jiitu waa ji ne ko waaw man su ma jullee jumaa ci laay yéene julli si jumaa ji ñëw man su ma jullee jumaa tey jumaa ji ñëw dama yéene julli si at ko kon hitte jooju noonu mu jox li muy def hitte jooju ci la jiitoo waaye du njëkk ak jëmb ji. wa mimman hawlakum am na ci ñi leen wër ci waa Madina min al arabi ñi dëkkee xàll munaafiquuna ñoo xam ne ay naafiq lañ muy nu mel ni Bani Aslam ak Ashja ak Xafaar ñoom la aaya bi wàcc waaye alquran toujours mufassiruna yi dañu am qaayida bu ñuy teg ñu ne al ibratu bi umumi lafsi la bi xusuusi sabab ñu ne alquran ki ko tax di wax mooy képp ku def melokaan bi waaye du jëmm yi rek moo koy intéressé al ibratu
bi umumi lafsi laa bi xusuusi sabab wa min ahlil madinati am na ci waa madina ay naafiq itam marado ñooñ tàggatu nañ mooy nitu taax buy bon daf koy ànd ak nite parce que moom mën naa maslaa ba nga foog ne kii daf la bëgg dugg ak yow ci ay mbir ba nga foog ne kii daal sama waay la maanaam naafiq xam ngi day ànd ak nandite waaw marado tàggatu nañ xalal nifaaq ci naafiq am na ci waa madina it ñoo xam ne ay naafiq yu tàggatu ci seen ak naafiq la mu ne ci jamonoy sallallahu alayhi wa sallam amoon na ñetti téeméeri naafiq yu nekkoon madina ci góor ak téeméer ak juróom-ñaar fukk naafiq ci ay jigéen yal nañ ci yàlla musal yal nañ yàlla xetale am na ci waa madina ñoo xam ne maradu ala nifaaq laa taalamuhum xamula leen yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nu ñun yàlla naalamuhum xam nañ leen sa nuazibuhum danañu leen mbugal maratayni ñaari yoon ci gàcceel leen fii ci àddina weer leen wala ñu rey leen ak jaasi ak mbugalam bàmmeel mu leen ñaan wala mbugalam bàmmeel mu leen ñaan summa yuradduuna topp ñu delloo leen ila adabin jëm ci mbugal azimin bara aji màgg muy safara yàlla gàcceel leen ci àddina ci saar bi moo tax ñu koy tuddee suratul fatiha ndax saar la woo xam ne tuddut benn turu naafiq waaye képp ku nekkoon naafiq ci madina wax na sa melokaan ba ñu xam ne kii de moom diw lay wax aaya bi moom diw lay wax moo tax ñu koy tuddee suratul fatiha aaya bi gàcceel naafiq yi képp ku yëngatu dara ci biir madina ci naafiq yaxal na la bañ xàmmee ne diw lay wax ci wax jii nii bis ci biti salaay salaam di xutba mu ne diw yow naafiq nga génnal jàkka ji diw naafiq nga génnal jàkka ji ñu leen jàpp di diri di génne ci biti loolu mooy yàlla gàcceel na leen yan nañ ci yàlla musal wal munaafiqiina waxlu saale yi loolu mu ngi bokk ci xeeti waxlu saale yi aaya bi mu ngi wax ci dafa am bis itam Abu Hanifata daal di bayee ko xiraax la dëkkoon ñëw Madina siyaara si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono boo xam ne Malik mooy imaamu ahlil Madina mooy imaamul a'immati dañ ko koy tuddee parce que mboolem masaahibul arbaa Malik jàngal na leen direct wala indirect parce que li tax mooy Shafi'i jàng na ci Malik Ahmad ibnu Hanbal jàng na ci Shafi'i kon ñaar ñooñu taalibeem lañ beneen bi mooy Abu Hanifata ñëw na Madina di siyaara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee jot naa jàng ci Malik dara ci hadis ba mu ñëwee nay si mooy ñu bari ci mutasawifoona yi mooy seen sëriñ imam Malik mooy seeq Shafi'i jàngal na ko Shafi'i jàngal Ahmad Abu Hanifa ñëw Madina jël ci moom dara ci xam-xamu hadis ba mu ñëwee ne nuyu Malik ne ko kan la mu ne ko waaji bayee ko xiraax la Malik def ko tooñ ak taalibeeg morom ma ne ko ahlul nifaaq waaw yow yaa ngi bayee ko ci dëkku naafiq yi kat mu ne ko ndax imam danga ma may ndigal ma jàng alquran ci sa teewaay mu ne waaw mu daal di ne wa min ahlil xiraaqi maraddu ala nifaaqi xam nga tegg yi nag Malik moo tax mu yàq aaya bi doo ko bëgg a wax ne waa Madina ci la yàlla wàccee alquran wa min ahlil madinati maraddu ala nifaaqi mu ne ko wa min ahlil xiraaqi maraddu ala nifaaqi Malik ne ko yàq nga aaya bi du noonu wa min ahlil madinati la munoo kon sa dëkk bi la yàlla di wax du sama bos mu ngi noonu mooy tooñ ak taalibeeg morom ma jamante xam-xam la am na ci waa Madina ñu tàggatu ci naafiq lañ xamuloo leen man yàlla xam naa leen mbugal marratayni su ma yara doon topp ñu delloo leen ci àllaaxira ilaa adaabin jëm ci mbugal adimin bar aji màgg muy sawara waliyaadu billah waa xuruna ak ñeneen ni nit i'tarafu ñooñ nangu nañ bi zunubihim ci seen bakkaar
nangu nañ seen bakkaar ci ñàkk dem xare xalatoo jaxase nañ xamalan jëf saalihan ju baax muy ñàkk dem gi ñàkk dem ba pare nangu ne ñoom dañoo sàggan rek wante amuñ benn ngànt mooy def lu dul noonu nangu ko loolu ak góorgóorlu la loolu naafiq du ko def waaw naafiq bu defee lu dul noonu daf koy tuumaal keneen wala mu réer ci biir mbooloo mi su ko defee njort yi du jëm ci ku ne waaye du nangoo jël engagement wu ne maa ko def kon nag def nañ njuumte waaye def nañ ixtiraaf nangu ne ñoom dañoo juum kat ñàkk dem xare waaye dara jotul leen mooy xamaloon saalihan ji wa axara ak beneen sayyi'an bara aji ñaaw mooy ñàkk dem bi asallaahu aman na yàlla an yetoobu mbaal xalihim ci ñoom ina laa nag yàlla xafurun jiggalaakoon la rahimun aji yërëme la foo ko déggee xasa ak alquran nag waa xeex la ñi ñàkk dem xaswatu Tabuk ñetti xaaj lañ am na ci xaaj boo xam ne dañoo ñàkk dem ndax naafiq donc aaya bi gàcceel na leen mooy aaya bu njëkk bi am xaaj boo xam ne ñoom demuñu woon xare ba waaye bi ñu yégée ne sallallahu alayhi wasallam mu ngi ñëw dañoo dem xeew seen bopp ca kenn jàkka ja na ñoom kat def nañ njuumte waaye kenn du leen xeewi kuru sallallahu alayhi wasallam ba leen sallallahu alayhi wasallam gisee ñu xeew seen bopp bokk na ci ñu Abu Lubaabata mu ne ñi ñan la ñu ne ko nit lañu woon ñoo xam ne demuñu woon ca xare ba waaye rëccu nañ ko ñu xeew seen bopp ne kenn du leen xeewi kurul yow sallallahu alayhi wasallam mooy itam de duma leen xeewi fe yàlla jox ma ndigal ci ma xeewi leen ñu des ca kenn jàkk ja ba alquran wàcc aaya bi sallallahu alayhi wasallam ne nañ leen xeewi ñu daal di leen xeewi ñeen yee danga fekk riwaaye boo xam ne Fatimatu ci ña leen doon xeewi la bokk mu ne déedéet wala jàng nañ ko démb ñu doon waxee ne Fatimatu bit atu minni waaw mu ngi noonu waaw wala baabata ñu jëmatoon ñu xeewi leen am na ñeneen ñoo xam ne it ñett lañ ñooña aaya bi dana ñëw ci ñoom demuñ woon waaye bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee xeewuñ seen bopp ñoom dañoo ñëw wane ne ñu ndey demuñ woon waaye li ñuy ñàkk dem daal mooy dañoo tayal rek sàggan ba nit ñi dem waaye benn ngant jotul xeewuñ seen bopp itam ñooñ dana ci ñëw ñett lañ moo wala salaasatu lazina xulifu xus jëlal min amwaalihim ci seen alal sadaqatan sadax tutahhiruhum dana leen laabal wa tuzakkihim mu leen di sellal bihaa ci bàkkaar yooyu ñu def ci ñàkk dem xare yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël seen surus alal daal di koy saraxe seen ñetteelu alal wasalli nga ñaanal alayhim ci ñoom inna salawaatika naka sag ñaan sakkanun yërmande la lahum ñeen leen sakkanun yërmande la ak dal la ci nangul leen seen ak tuub walaahu yàlla samiyoon aji dégg la alimun aji xamle seeni jëfitam sallallahu alayhi wasallam jël seen surus alal saraxe ko xalal ji ñuy joxe ci yoonu yàlla sadaqa lañ koy firee lu tax mooy day firi dëggu ki gëm yàlla ba yàlla jaral ko mu joxe xalalam dafay firi ak dëggu moo tax ñu koy firee sadaqa yàlla tabaraka wa taala digle ñu jël ci àllu saxaaba yooyu lu leen laabal sellal leen ci bakkaar digal la itam sallallahu alayhi wasallam ne na leen ñaanal wala boog buñ faatoo na leen jullee ndax naafiq nekkul te ñoom dañoo tayal rek wala mu ñaanal seeni ñoñ boo ñëwaan indi alal jooju daf la naan allahumma salli ala ali fulaan yàlla yan na nga yërëm jiwa ki ñoñam mooy ñaan googu dana dalal seen xel wala boo nga julli leen mooy jullee leen niw parce que naafiq yàlla wax ne bu ko jullee ñi bokkuñu ci ndax ñi seen ñàkk dem du naafiq ron na ne aadama bi mu génnee àddina malaaka yi dañoo ñëw sàppe daal di koy sang daal di koy sang ko sàppe nag pour jullee ko digal si sa doomam mu jiite leen mu fat kabar fanweeri kabar moom lañ jullee aadama ñu dog ko rob malaaka yi ne ko nii la ñuy jullee way dee yi ci yéen mu des nekk sunna si jullit niw ba bisu tey jii nii kon forme bi moo soppeeku ci niñ koy jullee waaye li fi mos a nekk la duut xeet wi rek ñoo ko jagoo ron na ne sallallahu alayhi wasallam nee na bépp jullit bu faatu xam ñetti sàppe jullit yu ko jullee yàlla jégal ko bàkkaaram am beneen riwaaye ne bu fekkee ñeent fukki jullit mën nañ ko ñi ko jullee yàlla jégal ko
looloo tax ulamaaw yi di def su fekkee mbooloo mi matuñ ñeent fukk ñu xaaj leen def ko ñetti sàppe pour ñu mën ñetti sàppe su fekkee mën nañ ñeent fukk nag doo jarati ñu leen di xaaj waaye léegi dañuy mel ni kuy wax yàlla ne ko xam nañ ñetti sàppe suñ matul ñeent fukk ñu xaaj ko ba mu man ñetti sàppe ndax ñetti sàppe yi dig nañ ci njigal mu ngi mel ni dem jàkka jéego boo siq ñu sippil la bàkkaar beneen bi ñu yégalal la daraja moo tax ñenn ñi di gàttal seeni jéego pour que bëri tiyaabo ji nekk ci jéego yooyu ñuy siq séddaleeg jaamu yàlla gi suñu mbooloo mi néewee ñu def ko ñetti sàppe su mbooloo mi tuute bëree ñu bàyyi ko noonu comme mën nañ ñeent fukk taawil bi mooy def tawassul ci hadis bi parce que yàlla nangul leen seen ak julle yi ñun nag buy dund kenn du ko jullee duñ ko jullee jëm ci moom lu mooy sallallahu alayhi wasallam su deexee nag su nit deexee nag dafay mel ni ku jeex su boobaa sañ nañ koo jullee ndax jeex na ci léppam daraam desatul sallallahu alayhi wasallam nag li tax muy dund ñoom ñu koy jullee googu li muy tekki mooy moom dafa jeex ci borom bi tabaraka wa taala jeex goo xam ne jeex ak kulli yàlla ba dara desoo loolaa tax ñuy julli ci moom fekk mu ngi dund alquran ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi mu ne ñëw nag fekk mu ngi dund rek dese na dara waaye su deexee rek wér nañu julli ci moom ndax mu ngi ci wàccuwaayu ku jeex ci boromam tabaraka wa taala jullit su deexee dañ koy sang daal di koy sang jullee ko wuute nañ nag ci niwu jullit ndax moom sobe la wala lu laab la ñii ne sobe la ñii ne lu laab la lii tegtal ci lu laab na mooy sang giñ koy sang bu nekkoon sobe sang gi du wér ndax raxas sobe moom du tax sobe dindi ko kon sang giñ koy sang tegtal na ci lu laab la raxas sobe moom du ko def lu ma yokk ko sobe looloo tax comme wuute nañ ci laabam ak sobewum ba ñëwee ba ca jàkk ja dugaluñ ko ci biir ci masabu Maalik loolaa tax ñu koy teg ci buntu jàkk ja comme wuute am na ja waaye li gën a wér mooy laab na parce que bu laabutoon duñ ko sakk wallaahu yàlla samiun aji dégg la waxe alimun aji xam la seeni jëf de alam yàlla moo kanaa xamuñu ana laa nak yàlla boo moom yàlla yaqbalu mooy nangu at-tawbata tuub ane baadihi ci jaamam yàlla mooy nangu tuub ci jaamam xabila min lay jël gete kon xam bi maanaa min wa yaqusu muy jël as-sadaqaati asaka moo koy nangu waana laa nak yàlla foofu moom dong at-tawwaabu mooy jéggalaakoon ar-rahiim mooy aji yërëme mel na leen sarax ñetti melokaan mooy jëlal ci seen alal sarax sallallahu alayhi wasallam la wax mu jël léeg-léeg nga fekk mu ne yàlla ci boppam mooy jël sarax wa yaqusu sadaqaat bu boppam la ko jëmale inna Allaaha yaqbalu tawbata an ibaadihi wa yaqusu sadaqaat mu ne léeg-léeg mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëlal léeg-léeg yàlla ci boppam ne mooy jël te ñun dañuy gis ne miskin bi wala faqir bi moom la ñuy teg sarax bi ci loxoom loolu mooy li ñuy gis alquran nañu yonent bi jëlal sarax bi wala yàlla mooy jël sarax mu ne loolu li muy tekki mooy mulkook malakoot ñoo jokkaloo boo jëlee sarax bi war koo jox faqir bi balaa moo tàbbi ci loxoom tàbbi na ci loxol yàlla tàbbi ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax loxol yonent bi mooy loxol yàlla tabaraka wa taala yadullahi fawqa aydihim yadu rasul foofu mooy yadullahi tabaraka wa taala mu ne xam nga ne faqir boobu boo koy jox yàlla dafa bëgg nga jox ko cër ko jox joxinu jëpp wala joxinu xeebeel parce que taxawaay bu rëy la taxawee ndax mu ngi jël sabab bi waaye yàlla nga ko tuddee boppam wala mu tuddee ko yeneentam loolu la lay junji ci joxe ga mu ne doomu aadama hadis ba comme ni ko hadis bi di junjee dafa naan doomu aadama feebar naa seet si wooma doomu aadama ñaan naa la ñam joxuloo ma doomu aadama ñaan naa la ndox may loo ma loolu yëpp ay junji la pour que bul joxe ba pare ñàkk tiyaabo ki ngay jox xeebu wut gàlli wut dafa nekk ne yàlla moo doxalee noonu waaye jox ko ci nawle wala nga jàpp ne sax mën na laa gën mu ne loolu moo tax Aïcha radiyallahu anha
bis ci bis yi muy joxe sarax génn ak moom ba mu yàgg mu wëññeekuwaat dugg néegam daal di koy fomp xeñal ko dox koo jox miskin bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waa lii nag Aïcha mu ne ko comme ci loxol yàlla la jëm moo tax ma def ko lii mu ne ko Aïcha léegi nag xam nga dégg yow ne nag faqi nga waaw mu ne aman na faqi ci sallallahu alayhi wasallam bokkut ak faqi ci fuqaha yi mooy xam ne kii ko tax di def waana laa naka yàlla xoomu attawaabu mooy jéggalaakoon ci jaamam yi seen ak tuub arayim mooy aji yërëm leen waxul waxal ñeyal leen wala ñeyal nit ñi yi maloo jëf leen lu leen soob parce que yaraa xel si naa gis allahu yàlla amalakum seen jëf wa rasulu ak yonentam wal mu'minuna ak jullit yi wa sa turaddoona xel si na leen a delloo ila alimil xaybi jëm ci aji xam kumpa wa shahadati ak lu teew te moo yàlla fay nabbiukum mu soloo leen bi ma kuntum la ngeen nekkoon taamaloon di ko jëf mu ne aaya bu rëy taxawaay ci xolu jullit a ngi nii parce que yàlla nee na moom mu ngi gis li ngeen di def ci lu baax ak lu bon te daan leen ko fay aaya bii la Ibrahima defee woon hujja ci baayam ne ko yaa abati lima taabudu ma laa yasma wala yubsiru wala yuxni anka shay'a nooy jaamoo loo xam ne déggut gisut te mënul laa jëriñ dara kon ku jaamu ko xam ne gisut déggut la ngaa def du am njëriñ ndax du la mën a fay ndax yëgul la balay fay ñun dañuy jaamu borom bi yàlla moomu ñuy jaamu ne jaamu leen ma maa ngi gis yonentam ak jullit yi danañ xam li ngeen di def su ko defee ñu delloo leen ci yàlla mi dara humput loolu daf ñuy jox wéral ne lépp luy gongee koo ci ñun ci lu baax ak ci lu bon mu ngi ci di gis ak yàlla ak dégg ak yàlla lii nag ku ko bàyyi xel da nga seet li nga def lan la ku seetantal aaya bi rek mu yóbbu la ci ragal yàlla gu mat sëkk jaam toujours dañoo bëgg muy dundee xaw foog rajaa wala muy dundee xabdu ak bastu su nekkee ci luñ naan déet rek day seenewu ma ne ku jege lu koy lax su nekkee ci luñ naan waaw day firi xel mi day dal su góorgóorloo bu yàggee mën na àgg ci unsu ak hayba ngay romb xaw foog rajaa romb xabdu ak bastu dal di dem ci unsu ak hayba bu nekkee ci lu baax yàllaay wéttalam su xaalam soppeekoo mu nekk ci ragal mu ne noonu la jaam di dundee digganteem ak borom muy seede jalaal ak jamaal bu yàlla indee xiwal kooku jamaal la jëfandikoo ak yow bu yàlla indee natt jalaal lay wane ci yow ba mu yeggee ci yàlla mi nga xam ne rek moom rek kay jubluwaay waa xaruna ak ñeneen ni nit mooy ñett ñi nga xam ne moom laa doon junj ci gannaaw ñetti pàcc lañ ña demutoon ndax naafiq ña demutoon xeew seen bopp ak ñett ñi nga xam ne demuñu xeewuñu seen bopp bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee dañoo ñëw wax liñ def ñoom waa xaruna ak ñeneen ñu demut xare Tabuk murjaw na ñoo xam ne ñu yéexee lañ mooy arjihu murjaw na ñu yéexee ñoom bokkuñu ci naafiq yi bokkuñu ci ñi xeewoon seen bopp ñeewoon seen bopp mooy Abu Lubaabata ak i ñoñam ñett ñi nag murjaw na dañ leen yéexe li amrillahi ci ndigalu yàlla ñoom bàyyi leen foofu ba yàlla digle ci ñoom li ko soob murjaw na li amrillahi bàyyi leen seen mbir yàlla ba yàlla digle ci ñoom li ko soob imma yu'azibuhum benn mu mbugal leen mooy rey leen te duñ tuub wa imma yatub benn mu baal alayhim ci ñoom wallaahu yàlla xalimun aji xam mbindeefam yi la xakimun aji xarañ la ñett ñooñu moom la ñuy tënkee makkaha moom lañ koy tënkee mu ne mooy mim gi mooy Malik mim gi mooy Malik wala Mararatu kaaf gi mooy Kaab bun Malik xaa gi mooy Hilaal ibnu Umayyata makaha Mararatu ibnu Rabia Kaab bun Malik Hilaal ibnu Umayyata mooy ñett ñi makka Malik Mararatu kon mim gi mooy Mararatu kaaf gi mooy Kaab xaa gi mooy Hilaal ñii ni
ñàkk nañoo dem xare ci lu dul benn ngànt waaye taxul ñu layit seen ñàkk dem gi ba salaay salaam ñib see Taabuk dañoo ñëw fésal ñoom seen ñàkk dem dañoo nekk ci Taabuk salaay salaam ne waa Kaab bun Malik moom lu ko teree dikk ci xare bi am ko ne amul benn ngànt de kanaa yéreem yu rafet ak xool ay wetam moo ko teree dikk de mu toog ba mu yàgg Abu Zarrinil Xafaari ca ñu wuute woon la bokk ñu toog ba mu yàgg salaay salaam ne ana Abu Zarrin fekk na booba dafa tardé ndekete gëlëm gi mu war moo lompoñ mu dem ba mu yàgg mu yéexlu gëlëm gi mu wàcc gëlëm gi xenu bagaasam di dox topp ci ñoom ñu toog ba mu yàgg salaay salaam ne kii di ñëw de Abu Zarrin la mu daal di yegg si muy moom mu ne ay gore nag Abu Zarrin day dox ci wéetaay dund ci wéetaay dee ci wéetaay dekki ci wéetaay tànneef la nag boo salaay salaam melalee lii loolaa tax ci xilaafa Seydina Usmaan Abu Zarrin ku dëddu àddina la bi lislaam commencé soppeeku di neex yeneen di ñëw dundinu dëkk bi commencé di soppeeku mu taxaw ci kanam njiital dëkk bi lu ne muy dajji ba mujj gi Seydina Usmaan daf ko génnee ne ko demal Saam nga dëkk ji fa ba mu demee Saam fekk mbir ma gën a doy waar mu taxawaat Saam itam ak tasawufam bu mat sëkk bu nekk mu ngee delloo nit ñi ci yàlla ak dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu génnee ko Saam itam mu des moom kenn ndeysaan la ko sallallahu alayhi wasallam junjoon rek loolu moo ko ñëwal ku ne la waxoon ci yow tàbbi na dal na Kaab bun Malik Hilaal ibn Umayyata Maraaratu ibn Rabia ñi dañoo ñàkk dem ngir tayal ak jeng jëm ci noflaay waaye du naafiq bu leen jot te itam ngàntulu wuñ bañ defee loolu nag sallallahu alayhi wasallam ne leen yéen lu leen tere dem ci xare bi ñu ne ko xamuñ benn ngànt de kanaa tayal rek ak yaafus moo ñu jot waaw bañ ñàkk chance nit ñi dem ñun ñu far toog mu ne dagg leen xam nga alquran moo wax ne waa axaruna murjawna li amrillahi imma yu'azzimu imma yatubu alayhim ñu ne kon nag mu ne bàyyi leen bu kenn jëflanteeg ñoom ci nga xamee ne jullit yi lislaam jaral na leen lu bari de ñu dagg leen kenn waxut ak ñoom embargo leen ci dëkk bi kenn du wax ak ñoom kenn du jëflanteeg ñoom bañ amee ñeent fukki fan sallallahu alayhi wasallam yónnee ci seen soxna ya ne leen dagg leen bu leen séqateeg ñoom dara fekk na Maraaratu moom dafa mage soxnaam mage la te léegi gisatut mu ñëw ci sallallahu alayhi wasallam ne ko dooma jox ndigal ci ma nekk fa di ko jàppale ndax moom dafa màggat te gisut mu ne ko waaw mën ngaa dem jàppale ko waaye xemal ci jàppale ko nag bu nekk ak moom comme soxna gannaaw bu ñeent fukki fan yi yeexee ci diir boobu noonu buur yi bëggul lislaam buuru Xaysar bind leen leetar ne leen dégg naa ne seen waa ji daf leen beccingal waaye suusu yàlla si xatut ñëw leen tuxu si fii ma dalal leen ba Kaab jàngee leetar bi dafa jooy dal di jël leetar bi sànni ko ci furna ba mu ne dëgg-dëgg sama taxawaay ñaaw na ba xéeféer yi sax di am xememteef ci man ne dañ may féetewoo xam nga léegi boo ko defoon jullit bo na fa mu ne ndokk yàlla man mii ngeen di xaral ci daara ji te ñu may visa Amérique xaaral ma sànni leen fi seen daara ji mënta dem waaye gis nga ko boo ko trompe ne ko may naa la visa waaye nag génn léewum l'islam mi bàyyi ñooñ l'islam nga ñëw ma may la green card nga dëkk Amérique mu ne moom man de ndege xay dal na woon dem ba xéeféet ne ma bëgg a fat te man ma nekk ci daara ji di jàng gis nga seen yëg-yëg yi ni mu sëree alxuraan wàcc nag doog leen a baal alladina ñaa xam ne ittaqaso jàpp nañ masjidan jàkka diraaran ngir lor julli di wa kufran ak weddi yàlla xam nga aaxaroona murjaw na dana ñëw ci ñoom ca kanam ci jeexlu saar bi mooy waxala salaasata lazina xulifu hatta iza daqa alayhim al ardu bima rahubat
foofu lay dellu saatee ci ñoom bàyyi na leen demaat na ci yeneeni naafiq ñii ay naafiq lañ yoo xam ne dañoo dëkkoon Madina ñu dendeeg masjidul Quba ñu ne dañoo bëgg a tabax seen jàkkaay bopp Abu Hamirul Fasiq Abu Hamirul Rahib lañ ko daan wooyee yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tuddee Abu Hamirul Fasiq moom moo leen wax ne naafiq yi kere leen jàkka ngeen tabax ko maa ngi dem wuti ndimbal ci buur yi su ko defee bu ngeen ñëwee ñu ngeen woo sallallahu alayhi wasallam pour mu indi gireel ñu jàkka ji bu ñëwee di ko indi gireel si ñu far ko rey ci jàkka ja ñu organiser loolu ñu daal di tabax jàkka ja moo tax fi na yàgg na fi ak bëgg a bon ñu tabax jàkka ja nekk ca ba jàkka ji pare ñu yónnee ci sallallahu alayhi wasallam ne ko dañoo bëggoon nga ñëw indi gireel ñu jàkka ji fekk na boobu sallallahu alayhi wasallam mu ngi ci waajaayu dem Tabuk mu ne leen dama nekk ci yoonu tukki waaye ngeen bàyyi ba mu ñibbisi moom dafa mujjoon làbbewu njëkk ñu yónni sallallahu alayhi wasallam nekkoon ku ñor mokkal lu bari ci xam-xam waa Madina jiital ko mu nekk fa njiit xam ñu ko topp bi may sallallahu alayhi wasallam ñëwee Madina ñëpp tuub bàyyi ko xamatul kenn koo topp mu hëmbal nooneel sallallahu alayhi wasallam comme la dal Abdullah ibn Ubay jàpp ne moo ko xañ riyaasa bi mu nekkoon moo ko xañ ay taalibeem ya ko doon topp benn bis mu dajeeg sallallahu alayhi wasallam ne ko yow ci diina joo nekk sallallahu alayhi wasallam ne ko diina Ibrahima mu ne ko kon ne xam na loo ci def lu ci bokkut sallallahu alayhi wasallam ne ko waxoo dëgg de dama andi diina jooju mu set wecc ci leer naññi guddi geeg bëccëg bee ci bokk yam Abu Hamid ne ko yal na yàlla rey kuy fen ci ñun ci tumaranke ak wéetaay yal na yàlla rey la gis nga ko sallallahu alayhi wasallam ne ko amin mu dem Qurayshin bañ ko dàqee ci xaswatul ahsaab mu dawee fa mu organisé woon xaswatul ahsaab dem Qurayshin dajale armée bi bañ leen gañee ci ahsaab mu daw dem Saam ba waa Saam tuubee mu dawee fa di dem mu dawee Saam ba mu demee ba ca digg yono ca xàll bala faatu moom kenn ak wéetaay ñu sul ko foofu mooy Abu Hamirul Fasiq kon wax gi mu waxoon yal na yàlla rey ku fen ci tumuranke moom la dal diir boobu nga xam ne ci la dem nag ci la doon dajale ay soldaar ak ñum déggoot pour xeex si yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu yónnee ci naafiq yi ne nañ tabax jàkka jooju nekk seen camp boo xam ne fa la ñuy dal si bu sallallahu alayhi wasallam ñëwee di ko immigré ñu faagaagal ko ñu ñëw ci sallallahu alayhi wasallam ne ko naafiq yi dajaloo ñëw ne ko dañoo bëggoon tabax jàkka ndax ñun jàkka ji daf ñu sori masjidul Quba daf ñoo sori te xam na ci ñëw doole xam na ci ñu xane sël maxalañ duñ man di sàmmanteeg di dem ci jàkk ji de ñu bëggoon nga may ñu ndigal rek ñu am jàkk suñ koñ ba sallallahu alayhi wasallam nee na lool l'islam day dina yaatal la su fekkee mbaax rek la baax na ñu tabax jàkk ji ne ko dañoo bëggoon a barkeloo nag nga ñëw indi gideel ñu jàkk ji mu dig leen ne nday tukki waaye nañ bàyyi ba mu ñibbisi balaa mooy ñibbisi ci la aaya bi wàcc wax luy taxawaayu jàkk ji mu ne allazina ñi nga xam ne ittaqado jàpp nañ masjidan jàkk diraaran ngir lor lan mooy lor gi mooy dañoo bëgg a tàqale mbooloom julli ji parce que jàkk ji julli di bokk nekk benn loolaa leen métti bëgg nañoo xam tur ca jàkk ja bëgg ñun suñ jàkk ji wa kufran ak weddi ndax ki leen digal ñu tabax jàkk ji naafiq la wa tafriqan ak tàqale baynal mu'minina diggante julli ji julli yi ànd nekk benn ca masjidul Quba loolaa leen métti ñu bëgg a yàq adaj ak julli ji wa irsaadan ak fuglu li man ñeel ko xane xaaraba xeex na allah yàlla wa rasulu ak yonentam te leen jox ndigal ñu da ko xaarit mooy ku xeex yàlla ak yonentam mooy Abu Hamirul Fasiq min qablu njëkk ñuy tabax jàkk ja wala yaxlifunna danañu géñ in aran naa naka déet ñuy namm ilal husna lu mooy lu rafet danañ waat nag ne la lii day miskin yeeg ñu néew doole yi ak tàngaay ak jamonoy taw yaatalal julli di lislaam rek ñu ci dugal wallaahu yàlla yashhadu mu ngi seede innahum naka ñoom la kaadibuuna way fen la waxuñ benn dëgg tas mbooloom julli yi doo nga leen ci dugal laa taqum bul julli fii ca jàkk ja abadan ba faw jàkk ja bu fa dem de bi sallallahu alayhi wasallam ñib see digle ne nañ dem màbbu jàkk ja def ko tuurukaay mbalit
ñu dem mabbu jàkk ja lakk ko def ko turukaay mbalit bi Madina màggee ba yaatu am aw nit ne dañoo bëgg a bale jàkk ja te wax fa seeni kër ñu dëkk fa bañ fa dëkkee kenn mënu fa am doom te waxtu wa gasee saxat génn kon yàlla mi leen waxoon ne jàkk ji safara lañ ko tabax loolu mooy fés ñoo ci ko fa la masjidun jàkka aussi sa bopp fondement yeef na ko xala taqwa ci ragal yàlla min awali yawmin ci njëlbeenal bis ba ngay dugg Madina muy masjidul Quba jàkk jooju de axaqu moo xeeyoo an taquma nga julli fii ca jàkk jooja ndaxte kat fii nekk na ca jàkk jooja rijaalun ay góor ci wàllam saar yii boona ñoo xam ne ñoo bëgg ay yatataxaroo ñu laab walaa ko yàlla yuhibbu dañoo bëgg almutahhirina way laab yi yàlla moom ku bëgg way laab yi la walaa ko yàlla yuhibbu dañoo bëgg almutahhirina way laab yi salaay salaam yàlla tere na ko jàkkay naafiq ya xaraamal ko julli ci seen jàkk jang tagg masjidul Quba jiñ fonde ci ragal yàlla ci njëlbeenal bis bi muy dëgg Madina ne ko ca nga war a taxaw waaye jàkk jële moom daganoon nga fay taxaw mu ne loolu li muy wane mooy jàkk ja cër bu rëy bi mu am ndax bépp jàkk buñ tabax ci tàqale jullit yi ak lor leen jàkk jooju dafay xaraam ñu julli ca ndax tas mbooloom jullit yee ko tax a jóg masjidul Quba nag yàlla dafa wax ne fii rijaalun yuhibbuuna an yatatahharu salaay salaam ne leen waaw yàlla rafetal na tagg ci yéen de yéen lu ngeen def ba yàlla di leen teggee ni ñu ne ko ñun lañ ñoqaan dañoo dëkkoon ak yahuud yi arab bu daan dem toilette du yóbbu ndox day fomp rek yahuud yi ñoom di jëfandikoo ndox ñoom dañuy raxas ñun ñu boole ñaar ñi dañuy fomp ba pare raxas ndekete yu ndaw yooyu ñuy def ci seeni toilette yàlla nga koy bàyyi xel ba du leen ko taggee moo waral fii rijaalun yuhibbuuna an yatatahharu jàmm ne jàkk joxaa dañ ko fonde ci ragal yàlla mu wuteeg ragal gu bayee koo ci yàlla ak sàkku ngër mandeem af man usisa ndax ko xam ne fondement na bunyaanuhu tabaxam ala taqwa ci ragal minallaahi ci yàlla wa ridwaanin ak yaakaar ngër mande yàlla xayrun moo gën am man wala ko xam ne usisa fondement na bunyaanuhu tabaxam ala safa jurufin ci tuñam kàmb mooy buntu kàmb safa ala sapp boo demee ba sapp ci buntu bi ala safa jurufin ci tuñam kàmb xaarin bar aji mabbu fan xaara mu daldi mabbu bii ak moom fii naari jahannama ci sawaraw jahannam yàlla mu ne jàkk juñ fonde ci ragal yàlla ak sàkku ngërmaan est-ce que dana xem ak jàkk joxaane dañuy ñëw ba ci buntu kàmb ak sambara ñu rëdd ko ci buntu ba kàmb ga dal di gaawee ko xànd ak jàkk ja ak ña fa nekkoon mu daanoog ñoom ci sawara déedéet ñaari jàkk yi xamuñu de ala sofa jurufin ci tuñam kàmb xaarin bara aji xaar mooy lu gaawee ko maanaam susoo xam ne rëdd na fi mu war a dagg loolu mooy xaarin léegi nag rilum rëdd noonu pour war a màbb ci loolu lañ ñëw tabax ci jàkk ji loola xànd ak ñooñ jàkk ja daano ca kàmb ak sawara mooy xaarin fan xaara xaarin bara aji gaawee ko fan xaara mu gaawee ko bii ak ñoom fii naari jahannam ci sawaraw jahannam jàkk jiñ tabax ci ragal yàlla ngër mandem dana yem jàkk joxane ñu ngi ko tabax ci tuñam kàmb mu dagg mu ànd ak tabax ba daanu ci biir safara fan aara fii naari jahannam moo tax bu ñu fa gasee mu génne sëxët walaahu yàlla laa di du gindi alqawma nit alwaalimiina ñe di way tooñ de laa yasaaru du dëñ bunyaanuhum seen tabax allati bi nga xam ne banaw tabax nañ ko ribatan di sikk fi qulubihim ci seen xol ila an tuqatta lu mooy daggeef qulubuhum seen xol yàlla mu ne yi nga seen jàkk yooyu nga toj nag du dëñ di nekk sikk ci seen xol yi ba kere seen xol yi di dagg ñu dee ci naafiq wallaahu yàlla alimun aji xam la hakimun aji xereñ la itam inna laa nag yàlla ishtara jënd na minal mu'miniina ci julli di anfusahum seen bakkan wa amwaalahum ak seen xalal ñu nangoo joxe seen xalal ak seen bakkan ci jihaati ndax yàlla lañ ko jox bi am na lahum naka ñeel na leen aljannata ajana moom la leen yàlla yoolee aaya bi mu ngi wàcce ci bayaatul aqaba ba nga xamee ne salaay salaam woon a Quraysin jëmee ci jaamu yàlla ñu daw ko Abu Taalib boo mu ngi dund ak Xadijatu bintu Xuwaylid ñu ngoy ci salaay salaam làq ko ba xéeféer yi amuñu kàttan ci man koo def dara
moo tax Ibu Saaxo radiyallahu anhu daan wax ne bu Aboo Taalib génnutoon àddina ak Xadijatu mu ne dëkki nay ñaaw waaye Moustapha du génn Makka mu ne ko lu tax mu ne Aboo Taalib dafa bëri doom te ñëpp ay jàmbaar lañ Xadijatu bëri xalal te xamal nit ñi njëriñ mu ne borom xalal ju tabe nag ak borom taaw yu ñeme kuñ séq nit ñi weg la wala ñu ragal la waaye bi Aboo Taalib génnee àddina Xadijatu génn àddina ci la Xuraysi nag sàngaaral liñ ko nëbbaloon di ko lor heure bu nekk bu xañ Màkka jotee ko Màkka dëkku gan la day wër mbooloo yi di gaaral boppam li ko yàlla yónni Abu Lahab topp ko mbooloo moom dem buñ ko bëggee topp mu ne déet ki sama doom la xel mi moo wérut li muy wax tayu ko waaw bu leen ko topp noonu lay nekkee ak sallallahu alayhi wasallam ba bis waa Ansaar moo tax fi na lu bon daal yàgg na fi waa benn bis juróom-benn nit ci waa Ansaar ñëw Màkka ba ñëwee sallallahu alayhi wasallam xoo leen ci lislaam ñu nangu lislaam tuub daal di ñibbi ñoom bañ gisee sallallahu alayhi wasallam dañ ne yowóor yi dëkk ak Madina ne nañ xam ne yonent bu des ci mujj ak jamono te bu ñëwee danañ ko topp ñoom xeex ak ñun comme ñun gis nañ ko nag nañ leen ci ñàkk moo tax dëkk ak borom xam-xam njëriñ la ak la ñuy bon jàngee nañ ci ñoom lu tax biñ gisee sallallahu alayhi wasallam ñu gëm ko weneen yoon ci déwén sa ñu ñëw nekk fukki nit ak ñaar feddali xaat seen jaayanteeg daaw ga ñetteelu xaat ma ñu ñëw nekk juróom-ñaar fukki nit ak ñett ci góor ak fukki jigéen ñu feddali xaat jaayante ga wax sallallahu alayhi wasallam ne ko gàddaayal ñëw Madina danañ la xaar danañ la jàppale jébbal nañ la suñ bopp ak suñ xalal ci taxawu lislaam mu ne leen ñu ne ko suñ defee loolu nag lan moo ñu ñeyal mu ne leen ajana la leen yàlla di fayee mu feddali jaayante ga ci fukki jikko yoo xam ne tudd na ko seen melokaan mu ne inna Allaha ashtara minal anfusihim wa amwaalihim bi anna lahumul janna yàlla jënd na ci jullit yi seen bakkan ak seen alal jullit dafa jébbal boppam yàlla jébbal alalam yàlla ngir sàkku ajana mu ne xawaas yi nag dañoo jébbal seen bopp ak seen alal jëmmi yàlla ji tabaraka wa taala waaw jaayante gu nekk ci nit ñi mu ne nit ñi ñett ay xaaj lañ anbiyaaw yi ay gor lañ daga nañ jaay ñi des ñooy jullit yi ak ñu dul jullit yi xéeféer yi ay sobe lañ daganul jaay mu des ñan mooy xaas yu ci jullit yi ñooñu yàlla jënd na leen inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna mu ne loolu mbaax ak yàlla rek lay wane parce que yàlla moom xalal moom borom xalal kon buy jënd ak tedd nga rek lay jënd waaye li mooy jënd ak li mooy jënd yépp moom bi yàlla waxee ne jënd na ci jullit seen xalal iblis ne ko yàlla yow de sa sharia moo wax ne ku jënd lu ayib sañ nga koo delloo loolu moo nekk ci sa sharia te sa jaam yi nga jënd kat xam nañ ay ayib kon nag njaay mi yàqu na yàlla ne ko sama sharia loolu moo ci nekk waaye loolu kuy jënd koy xool man dama jënd ma ngir dimbale sama bopp dama jënd ngir mbaax léeg-léeg nga gis nit def ko mooy gis jaaykat boo xam ne da nga koo yërëm jënd waaye du soxla li muy jaay yàlla ne man sama jënd gi yërmande la waaye du jënd ak bëgg li muy jaay te ku jënd ngir yërmande du xool lam jënd baax na am baaxut ndax la ko tax a jënd du bëgg iblis dal di wede moom gag na foofu bu lislaam bëggee jullit nit ñi bëggee am dara mu taxaw fa ngir yàq yàlla dafa jënd ngir tedd nga mu ne tedd nga mooy yàlla moom ba pare yónneeku naa ne damay jënd naa ci jullit seen bakkan ak seen alal ñu ko yulli ci jihaad joxe seen bakkan joxe seen alal alquran mu feddali ko mooy inna la andi inna Allaha ashtara andi turam yi nga xam ne mooy ismu zaati boole ko inna jënd seen alal ak seen bakkan njëg gi nag mooy ajana yuqaatiluuna dañuy xeex fi sabilillahi ci yoon yàlla fa yaqtuluuna ñu da leen rey fa yaqtuluuna ñu di rey wa yuqtaluuna ñu da leen rey affaire bi nag noonu la du ne yaay xëy di rey rek ndax ma ànd ak yàlla déedéet fa yaqtuluuna ñu da rey wa yuqtaluuna def na leen rey ñoom itam waa doon mu di dëxal nag xale yi war ko moom yàlla xaqan boo xam ne dëgg la fi tawraat nekkoon na ca tawraat wal injil ak injil wal quraan ak alquran ñu jaayante googu yàlla jaayante ñu ko gëm wàcce woon na ko ci tiir yi jiitu woon wa man awfa kenn gënta matal bi ahdihi ci kóllëre min Allaahi ci yàlla fastabshiroo bég leen
bi bay'ikum ci seen jaay allazi bi nga xam ne bay'atum jaayante ngeen bii ak moom wa daalika loolu huwa moom alfawzu mooy texe al-aziim mu gën aji màgg. mu mel ne leneen fukki jikko yoo xam ne moom la saar bi di indi noonu at-taa'ibuuna ñu da way tuub ñooñu jaayante yàlla bokk na ci seen melokaan dañuy tuub di génn ci kéeféer jëm ci ngëm yàlla. wala xawaas yi dañuy tuub génn ci bépp jikko buñ ŋàññi dem ci bépp jikko buñ gërëm wala xawaasul xawaas gisuñu sax seen ak tuub ndax ñoom borom bi rek lañ gis. al-aabiduuna ñi da way jaamu yàlla di ko sellal mu ne jaamu yàlla di ko sellal. alul ibadati ak alul ubudati ak alul ibadati mooy huwaam yi ñoom dañuy jaamu yàlla ci maqaama iyaaka na'budu. xawaas yi ñoom ñooy alul ubudiyatu ñoom dañuy jaamu yàlla du ragal safara du bëgg xajana ñoom dañuy jaamu yàlla rek ngir bëgg yàlla ndax jàpp na yàlla mooy ki jaamu ñoo ñooy alul ubudati. alhamiduna ña da way sant ci bépp mbir asaa'ihuuna ña da way xoor arraaki'uuna ña da way rukkoo asaajiduuna ña da way sujud di jullil yàlla al amiruuna ña da way digle bil ma'rufi ci lu baax wan naahuuna ña da way tere anil munkari ci lu bon wal haafisuuna ña da way wëttu bi huduudillaahi ci dëxal yàlla yi wa bashir bégalal al mu'miniina ñi gëm yàlla. mu ne arab limam daytalam mooy juróom-ñaar moo tax gis nga bi mu demee ba ci juróom-ñaar ci la indi waaw gi moom la ñuy wax tuddee waawu samaniya ndax day jàppale juróom-ñaar bu nekk lim bu njëkk bi jeex na dafa bu ngay tàmbali day indi waaw googu la ñuy tuddee waawu samaniya maanaam lim bi ay alhaabid attaa'ibuuna alhaabiduuna alhaamiduuna saa'ihuuna raaki'uuna saajiduuna al aamiruuna bil ma'ruufi mu indi wan naahuuna anil munkar wala haafisuuna li hududillah wa bashiril mu'minin bigal leen melokaan yi ñi ko meloo ne ajana lañ jëm nañ ci yàlla boole. fukki melokaan yi mu tudd moo nekk ci ahsaab itam moo nekk ci suratu mu'min bu ci nekk fukk la moom la yàlla digal Ibrahima matal ko bi kalimaati fa atammahunna maa kaana ni yàllut maa kaana nekkut li nabi i ñeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala dina ak ñi nga xam ne amanoo gëm nañ ay yastaxfiroo ñuy jéggalul lil mushrikiina ñeel xéebéer yi. aaya bi ñu ne mu ngi wàcc ci Abu Taalib ba nga xamee ne mu ngi toll ci waaja dem àllaaxira sallallahu alayhi wasallam ñëw ne ko bàyyi tëx bi léegi waxal genn kàddu rek ma nekk sa lay ma layal la kanam yàlla mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abu Jahl ñoo dox diggante mook sallallahu alayhi wasallam ne ko bul sib mukk sa dinaay maam deyal ci dinaay Abdul Muttalib ak Abdul Manaf sa dinaay maam ya des ci. Abu Taalib waxut baat bi sallallahu alayhi wasallam sonnal ko lool pour mu wax baat bi moo ko su taxu doon ak ragal ñu da leen ŋàññi wala ragal gàcce waa sa mbokk yi ëllëg ñu naan dafa sa baay dafa tiit dafa caalit moo ko tax a wax baat bi konoon doon naa ko wax waaye damay ragal ñu da leen ko yeddee ne dama caalit sallallahu alayhi wasallam daal di génn déggut baat bi. Abbas bun Abdul Muttalib moo ñëw ne ko baat bi nga ko doon wax loo wax na ko sallallahu alayhi wasallam ne ko dégguma ko moom la Seydi Alaaji Maalik radiyallahu anhu di wax ci xilaas man asbatal mawta hibrun xaylamun xulama fa'lul fuhuli Abbasun ala salami. Abbas moo ñëw ne ko wax na ko mu ne dégguma ko mu ne léegi nag bi mu faatoo sallallahu alayhi wasallam ne ko du ma dañ di jéggalu yàlla feeg balaa ma koy tere du ma dañ di la jéggalul ndax Abu Taalib ku sonn ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën ngaa wax ne daanaka juróom-ñetti at ci la yore sallallahu alayhi wasallam ba fukk gannaaw bu ko yàlla yónnee ba mu am fukki at loolu yëpp ci loxoom la nekk mu gënal ko mboolem doomam yëpp nag mu ne ko dama dañ di la jéggalul yàlla ba kere yàlla di ma tere saxaaba yi itam ne ñu itam de comme suñu bàyyi musikiin yi duñ den jëleen jéggalul yàlla ku bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ku ko dimbale la ku ko taxaw la bis ci bisi Abbas ne na ko waa sa bàyyi Abu Taalib loo ko jëriñ ak lim daj ci yow yëpp mu ne ko jëriñ naa ko de ndax fekk naa ko ci digg safara ma génnee ko ba ca tefes ga nga xam ne ndëggum yi rek moo taxaw ci safara ndëggu yi kese moo nekk ci biir safara mu ne waaye teewul ndëggu yooyu nag yuur gaa ngay bax ndax ndëggu yooyu nekk safara mu ne lii mooy li wér ci
tuub ak Abi Taalib mu ne teewul nag ahlu mahabbati ñi nga xam ne wàllu askan ak bëgg àllu bayti xiir na ci ñoom ñooy saxal ne gëm na yàlla mu ne waaye li wér ci moom daal mooy lii musikiina yi ne danañu jégalul yàlla ne maakaana yellul li nabi i ñeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala si naag ñi nga xam ne amanoo gëm nañ añ yastaxfiroo ñuy jégalul lil mushrikiina ñeel yéppéer yi wala kaanoo dont nekk nañ uli qurba di borom ak jege ñaale muy mbokk min baadi maa tabayyana gannaaw bu leeree lahum ñeel leen annahum naka ñoom seen mbokk yooyu kat ashaabul jahim waa sabar lañ ndax dee nañ ci kéeféer ku dee ci kéeféer kenn du ko ñaanal ngëm yàlla kenn du ko ñaanal njëggal de léegi ñu ne waa Ibrahima daf doon jégalul baayam te baayam xéeféer la yàlla ne déet wa maa kaana nekkul istixfaaru Ibrahima jégalul Ibrahima li abiihi ñeel baayam ilaa maw'idatin lu mooy dëxal waxa daxaa boobu dëxal na ko iyaahu moom dong de Ibrahima daf ko sa astaxfiru laka rabbi maanaam danaa la ñaanal njëgal yàlla parce que dafa yaakaaroon ne dana tuub loolu moo taxoon waxoon baayam sa astaxfiru laka rabbi falammaa tabayyana bam leeree loo ñeel Ibrahima annahu naka baayam jikat aduwwun noonu la lillaahi ñeel yàlla mooy deena ci kéeféer tabarraa kéeféer sañ nga koo ñaanal mu tuub waaye sañoo koo ñaanal njëgal bu xasee dee nag tabarraa la daal di dëñ minu ca baayam jam doon jégalul ndax dafa yaakaaroon ne dana tuub inna Ibrahima naka Ibrahima la awwaahun dellu xàkkoon la waaxun aji onk la xalimun aji lele de bay muñ lori jaam yi wa maa kaana nekkul allahu yàlla li yudilla di sànq xawman aw nit baada is hadaaxum gannaaw bu mu leen gindee ci lislaam xataa yubayyina lu may mu leeral lahum ñeel leen maa yaquuluun la ñuy wax ñu bañ a wax ci seen coobare rek bay sànq waaye yàlla dana leen leeralal seen diine bañ xam ko inna laa naka yàlla bi kulli shay'in ci mépp mbir xalimun aji xam la ko te bokk na ca loola jéggalul ku gëmul yàlla xam na ci bépp mbir mooy ki xëyoo sànq ak ki xëyoo jub dañu nañ boole ci ñi xëyoo njub inna laa naka yàlla la koy ñeel na ko mun ko samawaati moomeel ak asamaan wala di ak suuf yu yi mooy dundal yu miitu mooy rey wa maa lakum ma lu leen ñeel yéen nit ñi wa maa lakum déet di leen ñeel yéen nit ñi min dooni laay kur yàlla mi wala yéen ci benn aji méngoo ju leen i wëttu wala nasiirun di càggeen aji dimbale yi dox seen digganteeg li yàlla nar ci yéen de tudd nañ ne ñett ñi nga xam ne ñoom lañu waxoon waaxaruna murjawna li amrillahi imma yu'adhibu imma yatubu alayhim mu ngi dellu si ci ñoom mu ne laqad taaba baal na allahu yàlla ala nabi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla nangol na ko ak tuubam wal muhaajirina ak ñi gàddaay wal ansaar ak ñi dimbale ñi gàddaay dalal leen allazina ñi nga xam ne ittaba'uhu toppoon nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi saatil xusrati ci waxtu jafe-jafe mooy ba ñuy dem Taabuk nga xam ne xàggoon nañ ci ñàkk mooy ba benn tàndarma dañ ko daan séddoo ci digg bi te ñu ngi gàddu seen jaas yi war a xare ji fukki nit dañ daan bokk benn gilam ku war boo sonnee wàcc jox sa morom mu war te ñii kat ci xare lañ jëm tàngaay wi xàgg na ci ñu bari dañu rey am na ñoo xam ne dañoo rey seen gilam yi lu ko ndox ma nekk ci biir bu fi di gilam di denc ndox ci biiram ñu xam luñ naan mi mbaa deme te ñu ngee dem di xare ji mi mbaa deme ak kaada gannaaw bu xëwee te siqu di jeng xolu bu fariqin xolu kuréel minum ci ñoom am na ñenn ñoo xam ne seen xol bi doon na jeng sax pour taraayu mbir mi tax ñu ñàkk dem su ma taaba topp baal xalihim ci ñoom yàlla baal leen ba seen xol sax ñu muñ innoo naka yàlla bihim ci ñoom rawufun aj ñëwite la rahimun aj yërëm la leen mu ne yàlla baal na yonent bi ak muhajirin ak ansaar sallallahu alayhi wa sallam mu ne ndax yàlla ko bana baale na loolu tax yàlla bu jaamam tuubee moom mu nangul ko tuubam ndax yàlla mooy nangu tuub su rëccoo bàkkaaram yéene ne du ko defaat yàlla nangul ko tuubam xasoo bi muy xasootul Tabuk mu ngi bokk ci xare yi gën a tar ndax dafa sori nekk tàngaay tombeeg jamonoy ñàkk ba nga xamee ne salaay salaam ñib si na ci hajjatul wadaa ci la nama xare ji dem saam xare ji mu dégg ne Rome yi dajale nañ ca Tabuk armée bu bari pour bëgg koo xeex si mu ne kon nag nañ jam Tabuk pour xare ak ñoom diggante bi tàngaay la te xamuñu ndox ñu ngi benn gilam fukki nit di ko xawante mu nekk jamonoy ñàkk yóbbalu xare bi jafe lool
bokk na ci ñëwaajal xare boobu Seydina Ousmane mu indi téeméeri naaru góor yu ànd ak seen laltaay ak seeni teg indi junney gëlëm ak boo xam ne dañoo sëf dund indi junney diinaar sotti ko ci pegg sallallahu alayhi wa sallam naan maa dara Ousmane maa faala ba'dal yawm yàlla yal na nga gërëm Ousmane man de gërëm naa ko xare boobu tàngaay wax àgg na ci saxaaba yi mar lool bay rey seeni gëlëm ngir mbuusu ndox ga nekk ci biir ñu man koo naan ba Umar ibn Xattaab moo ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam ne ko nii boo ko bàyyee mu seetaan ko balaa ñuy àgg xare ba kenn du ñib si booy wa ñaan yàlla mu may ñu ndox mu ne ko da nga bëgg loolu mu ne waaw mu daal di ñaan wenn niir daal di traversé taw ñu naan ca ba màndi duy seeni mbuus daal di sangu tàngaayoo continuer ñoo moom ba juróom-ñaari nit dee ci saaba yi ñi kenn mënu leen a jot yal nañ bokk ak ñoom àjjana ci seen barke juróom-ñaari nit ñoo xam ne kenn ku ne ba ko mar sonnalee ba muy waaja dee bañ ko andi leen ndox mu xool ki dendeeg moom ni junj ko ne la joxal këre moom mu gën a soxla woo ñoom ba juróom-ñaari daj balaa ngaa dellu si ku njëkk yi fekk ñoom ñëpp dee nañ kenn ku ne dee na te nanguuta naan wacci moromam nii la jullit yi meloon seen ak bëggante yu'thiruuna alaa anfusihim walaw kaana bihim xasaasa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ana ndox nekku fi ñu ne ko benn jàppukaay tuuti day moo fi nekk ñoo ndi ko mu sotti ndox mi ci loxoom daal di tàllal baaraam yi ndox yi di ball ci diggante ay baaraamam ba ñoom ñëpp ñu naan ci nandal seeni jur feesal seeni mbuus mu ne moo tax ndox mi yàlla gi bind ndox moomu doon balee ci baaraam yi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci ndox yi de ndoxam sam-sam topp ci ndoxam kawsara dog ca topp de kawsara mu ngi ñëw ci place ñetteel bi waala salaasati mu doog a ñëw nag waa xaruna murjaw na li amrillahi waala sala jéggal na moom yàlla ala salaasati ci ñett alla ci na ñaa xam ne xulifoo gis nga mu ngi leen bëgg a baal xam nga waxut xalafoo xulifoo mooy gars yi dañoo ne wacci leen daf leen bëgg a baal moo tax gis nga ni mu ko weefalee xulifoo bàyyeef na leen gannaaw yàlla baal na ñett ñi nga xam ne dañoo dem wacci leen fi de muy ansaar ak moom ñu ne lu tax mu dalee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël muhaajiriin jël ansaar doog a ñëw ci ñett yi ñu ne dafay bañ mu nekk xaste ci ñoom parce que bu noonu yàlla baal na ñett ñi rek kon dafay mel ni loolu day des nekk taas ci ñoom waaye dafa wane ne baal ak yàlla kenn du ko génn moo tax mu dalee ci sallallahu alayhi wasallam ñëw ci ansaar ñëw ci muhaajiriin ñett ñoo ñu wax naa la tënk bi ne na mooy Makaha Maraaratu bnu Rabia Kaab bun Malik Hilaal bnu Umayyata ñoom ñëpp ci wàllu ansaar lañ bokk ataay sa daaqa baqat alayhim ci ñoom al ardu suuf si bi maa rahubat ànd ak li suuf si di yaatu yëpp nag mu gën a xat ci dëkk bi ba xajatuñoo kenn ndax ñëpp dañ leen dagg ambargo leen wa daaqat xat na alayhim ci ñoom anfusuhum seen bopp de seen bopp sax mu gën a xat ci ñoom ndax amatuñ kenn wasoon noo ñu daal di wóolu allaamal jaa naka mi jéet wéeduwaay minallaahi ci yàlla ilaa ilayhi lu mooy dellu ci yàlla ñu ne yàlla de bu la jaaxalee xamoo fay làqu ji lu dul ci yàlla kenn ku ne bu la jaaxalee mën ngaa daw dem ci keneen waaye yàlla nag bu la jaaxalee ci yàlla ngay dellu moom ba ñu dellu ci seen borom rek su ma taaba topp mu daal di baal alayhim ci ñoom li yettuuboo ngir ñu tuub ina laa nag yàlla ko moom tawaabu mooy jégalaakoon arrahim mooy aji yërëme yàlla mooy nangu tuubu jaam yi tuub nañ ci yàlla yàlla jégal leen aaya bi ci guddi la wàcc fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi nekk soxnaam bu ñaan ummu salamata mu ne ko yàlla jégal na ñett ñi mu ne ko teemaa yónnee ci ñoom bégal leen na yàlla jégal na leen mu ne ko déedéet dañuy yàqal nit ñi nelaw yu mel ne Sénégal bu kubbi ñëw rek waliyaasu billah gis nga ko mu ne ko déedéet bu leen ko wax ndax dañuy yàqal nit ñi nelaw fi ñu boo leen waxee ne jégal nañ leen dëkk bi kenn du nelaw bañ jullee suba sallallahu alayhi wasallam daal di tourné na ñett ñi nekkoon ci dëkk bi ñu embargo leen juróom fukki fan yàlla wàccee na njéggal ca ñoom waaw benn waaye daal di jox pour bëggali Kaab mu ne ba mu ñëwee wax ma ko xaabu mbubu sama dëkkandoor bi mu ne ma dugg si ci jàkk ji fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam xarxanam baa ngi mel ni guddi weeru Badar ndax mbégte ci jéggal gi ñu yàlla jéggal mu ne ba ma ñëwee di dugg si ci jàkk ji Talaatum no Ubaydillah rek moo jóg tàccu ma ndax bu ay wàccaan ci yow dañu daan tatagal mu ne muhaajir yi nag toog dong moo ci jox pour tartuma mu ne moo tax jogam googu noonu du ma ko fàtteel mukk ndax jàpp naa ne kii am na yëg-yëg ci man mu ngi noonu yàlla ne na baal na leen
yaa nañ yàlla boole ca baal googa yaa li dina gaa ñi nga xam ne amono gëm ngeen te ko ragal leen allah yàlla ci bàyyi moo yàlla ko konoon ngeen nekk maa saadiqiin ànd ak ñi dëggu ci ngëm yàlla de parce que ñii seen ak dëggu rek leen may lii waaye jàng nañ naafiq ya lañ leen tëkku ak la leen dal ñoom ñii nag def nañ njuumte waaye dëggu tax na seen njuumte gi ñu reconnaître ko ba baal ak yàlla fekk leen kon nag dëggu mooy li am njëriñ de jaam su ngëm yàlla am dëggoo mu sellal googu moo koy may kattanal dëggu ga loolu mooy buurloo jaam dafa war bu jëm ci yàlla mu buur jëm ci yàlla ngir jëm yàlla ji tabaraka wa taala sa biit buur googu jëm ci yàlla nag su ko fi bëgg tagg gaare wala bëgg ndam wala yeneen loola terewu koo dëggu waaye nag li gën mooy defek te yàlla tax aji dëggu daal mooy kiy dëggu kef ngir yàlla kese te dugalul ci keneen de mu ne ku dëggu ci sa julli dëggu ci sa xoor léeg-léeg nga gis nit mu dëggu ci jullim waaye nag du dëggu ci xajam moom fu mu toll da koy def di ko nettali di ko bëggee mën naa am sax la tax mu koy def mooy ngistal loolu du lu gën kuy def daal jëfal yépp ngir yàlla nga namm ci jëm yàlla ndax yàlla mooy kiy fay loola ci la nit di demee ba nekk siddiq mooy muxlas de muxlis mooy saadiq muxlas mooy siddiq mooy ku sellal ba yàlla sellal la waaw mooy ku dëggu ba yàlla jàppee la ku dëggu saadiq mooy aji dëggu bu yàlla nangoo sa dëggu gi rek mooy siddiq muxlis mooy aji sellal bu yàlla nangoo sa sellal gi ngay muxlas mu ne mbokk yi ci yàlla te xooleen ñi dëggu bu ngeen a soobu jëm ci yàlla xànd leen ak ñu dëggu yi mooy ndax taalibe bu dëggu dana jëriñ moromu taalibeem lu ko sëriñam manta jëriñ de lu ko sëriñam manta jëriñ mooy ndax boo xàndeek sëriñ bi sa mbokk taalibe yi dëggu mën nañ laa jëriñ lu sëriñ bi manul ndax fa nga war a teg sëriñ bi pour jëriñu ci moom du la ko mën a wax waaye taalibe yu dëgg yi nag mën nañ laa jàppale ci loola ba nga mën a jëriñu ci moom du jëriñ mu ne taalibe du mën a jëriñu ci sëriñam lu mooy mu jullee mboolem mbindeef yi dootu xamante kenn ci nameel ku du sëriñam ak yonentam ak boromam lii nag néew na nit ku ko mën a wax ak ndongoom moo tax taalibe yi nga bokkat tañ dëggu ñoo la mën a dimbale ba nga am yëg-yëg bi su ko defee nga mën a jëriñu ndax nit ba xamut bunt du dugg ci kër waaw soo xasee dugg ñun ñëpp ci kër gi lañ jëm nag waaye kenn mën na dugg da jaaroo ci bunt sëriñ du dara lu mooy bunt boo xam ne fa ngaa jaaree dem ci yàlla ko xamut bunt nag doo dem maakaana nekkut li ali madina ñeel waa madina wa man hawlahum ak ñi leen wër min arabi ñi dëkki àll an yataxallafoo ñuy wuute an rasulillahi wala si yonent yàlla bi sallallahu alayhi wasallam bu demee di xaraji wala yarqaboo bu ñu xemem bi anfusihim ci seen bakkan an nafsihi wala si bakkan yonent bi sallallahu alayhi wasallam de yàlla mu ne bu leen wut mukk loo xam ne daf leen di arrangé te arrangé wu sallallahu alayhi wasallam xarajan na yonent bi di dem yéen ngeen bañ a dem ngir sowe seen bakkan bakkan yonent bi kay sallallahu alayhi wasallam moo leen war a gënal seen bakkan mu ngi noonu du dagan ci ab jullit muy ñëngeel bakkanam ba pare seetaan sallallahu alayhi wasallam ak méttit moo tax ñu doon wax ba ñuy tabax jàkkaay sallallahu alayhi wasallam ñu ne su fekkee dañoo toog yonent bi di liggéey kon day ñun sànku nañ dañun xaar naa wa nabi yaamalu daaka minna xamalul mudallal zalika wuute googu yàlla tere ñu wuute xare bi am na moom ci naka ñoom tudd na ci sorat nisaa yi ne ñi nga xam ne dañuy jihaat ci yoonu yàlla am nañ yool bu rëy de zalika boo gisee yàlla tere ñàkk dem xare bi am na moom ci sababu naka ñoom laa yusibuhum di leen jot zama un mar ca xare ba lu mooy yàlla bindal na leen ko jëf ju baax wala nasabun kon ñàkk tere la nga ñàkk dem xare du wut njëriñu yàlla sa njëriñ la yow li tax mu tere la ko moom lay wax nii mooy xare ba mardu la fa jot lu mooy yàlla bindal na la ko jëf ju baax wala nasabun du càggeen coono lu mooy yàlla bindal na la ko jëf ju baax wala max ma sotun du càggeen xiif fi sabilillahi ci yoonu yàlla lu mooy yàlla bindal na la ko jëf ju baax mu ñetti mbir mu topp ko ba muy juróom wala juróom-ñett waaye tawoona du ñu dëgg mawti am dëggu yaxiisu buy merloo alkufaara xéeféer yi amul benn jéego booy jéggi buy merloo xéeféer lu ma yàlla bindal na la ko jëf ju baax wala yanaaloona duñu ray min aduwin ci noon naylan ak ray ilaa kutiba lu may bindal na lahum ñeel leen bi ci ray googu amaloon jëf saalihun ju baax maanaam aaya bii mu tëjee
dafay nekk ci juróom-ñaari point yi ci juróomi point yi ci gannaawam yépp waaw xamul luñ ciy def lu ma yàlla bindal na ne xamalum saale inna laa naka yàlla laa yudii'u du sànk ajral muhsiniina yoolu way rafetal yi de wala yunfiqu duñu dundale ci jihaad nafaqatan ak dundale saxiratan bu tuuti lu ma yàlla bindal na leen ko wala kabiratan du caageen dundale gu bëri lu ma yàlla bindal na leen ko wala yaqatoona duñu dagg waadiyan xur ca seen dox booba ilaa kutiba lu may bindal na lahum ñeel leen ko de li ci yow ngir mu fay leen allahu yàlla asana ma gën caa rafet loo xam ne kaano nekkoon na yaamoo di ko jëf de muy juróom-ñetti daraja yu yàlla dig ku dem di jihaati bi nga xamee ne alxuraan wàcc na yedd leen ci sallallahu alayhi wasallam dem xare ñoom demuñu bis nag sallallahu alayhi wasallam yónnee sariya mooy xare boo xam ne demul dafa yeble ba mu yónnee xee ñëpp ne man de duma fi des ñoom ñëpp ñu génn dem xare yi ba daanaka Madina kenn desu fi alxuraan wàcc ne déet bu leen defati lii itam bu fekkee sallallahu alayhi wasallam moo génn dem xare ji yéen ñëpp génn leen ànd ak moom parce que moom mooy ndabal wax yu le waaye su fekkee moom demul nag naam ñi fi des continuer daara ji darsu yi bañ a taxaw loolu ngëneelal xam-xam la fi sallallahu alayhi wasallam la yàlla di wane ndax moom bu ngeen demee njàng mi day taxaw su ko defee darsu yi dana am yu fi jaar xam fi wàcc te saxaaba yi kenn ku fi nekk ku ko mën a jotali du fi nekk kon moom bu demut ñu wax ne dem leen ñooñu nañ dem waaye yéen ñëpp nag bu leen dem ndax njàng mee tax wa maa kaana nekkul al mu'minuuna ñi gëm yàlla li yan firoo ngir ñuy fañ dem xare ji kaafatan ñëpp fala laa nafara lu tee fañ min kulli firqatin ci bépp giir minum ca ñoom taayifatun am mbooloo maanaam giir gu ne na xam ñu dem comme sallallahu alayhi wasallam demul ña ca des toog lan moo leen tax a toog li yatafaqqahu ngir ñu jàng ñoom ñu toog fi diini ci diine ji wala yunziru ak ngir ñu waar xawmahum seen nit isaa rajawoon dem dellu si nañ ilayhim jëm ca ñoom boo xamee ñu dem xare ji te moom demut na am ñu fi toog jàng bu ko defee buñ ñibsee ñu jàngal leen li fi xew gannaaw buñ demee ñoom bu ngeen demee yéen ñëpp nag darsu bi day taxaw laallahum ndaxte ñoom yaxsaruuna ñu wëttu ne ku ñàkk dem xare de waaw la leen tax a bañ a dem xare mooy li tax ñu ne ñëpp dem day fekk sallallahu alayhi wasallam génn dem bu demee moom yéen ñëpp dem leen waaye bu toogee nag na am ñu dem xam ñu toog continuer njàng mi Ibn Abbas mu ne sariya moo tax muy wax sariya mooy mbooloo mu xebal te moom demut de su fekkee dafa demut na am ñu fi toog continuer njàng mi su fekkee moom dafa dem na ñëpp génn bu fi kenn toog de bu fekkee sariya la xebal nag kum yaxalul ne demal yow boo ñàkkee demit dara du la ci fekk waaye daal yéen ñëpp bu leen génn wàcc ko fi su ko defee xam-xam dana ñëw seen gannaaw mu ne ngëneelal xam-xam la fi jàngale parce que li yatafaqqahu fi diine la andi mu ne malaaka yi dañuy tóojal ñiy jàng xam-xam ngir teral guñ leen di teral yàlla day digal malaaka yi ñu peeg leen ak yërmandeem saa ji jóg demee di jàng ci xam-xam wala mu jàngal ko ñeneen loolu yëpp day nekk yiw ñeel ko loolaa tax Ali ba ko yëpp sallallahu alayhi wasallam di yónni muy dem Xaybar daf ko ne yàlla gindee ci yow kenn moo gën li jant bi di tiim fenk li jant bi di fenk di ko tiim fexe ba benn nit baaxee ci yow moo gën jant bi bu fenkee li muy tiim yëpp mu ne ku jàng xam-xam bu am njëriñ nga xamal ko keneen moo gën àddina ak li ci biiram de alxuraan rot nañ ci ngëneelal alxuraan ne ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan di ko jàngale xayrukum man ta'allama alxuraan wa 'allama yaa la gaa ñi xam ne amoon gëm ngeen xaatiloo xeex leen allazina ñi xam ne yaloonakum dañ leen méng mel ko faari ci xéeféer yi maanaam comme Madina dëkk jullit la ba pare léegi bale leen dalee seen tànk yi ngeen jëm ci kaw xeex leen xéeféer yi leen gën a jege su ñooñu tuubee wala ngeen moone leen ngeen topp ci ñi ci des waaw fexe ba setal jasiratul arabi ci geneen diine bu doxul diinaay lislaam wala yi ji doon nañu fekk fikum ci yéen jullit yi xilzatan ak tarde bu ngeen demee ci xare nag na ngeen yor jikkoy soldaar xare moom du yërmande wala moo xam leen ana laa naka yàlla maal muttaqina ànd naag ñi ragal yàlla ci gindi leen de mu ne may daanan arbi foo yërmande nekku fa yàlla dafa digal jullit yi ne nañ taral te place ba loolu la laaj mu ne yomb ci xare loolu du ak njàmbaar ak yaafus la moo tax xare moom soldaar moom bu yombee wala mu nooy loolu day tekki doxat ak lott ak ragal ak daw
kon nag li jaadu ci soldaar mooy ku dëgër ku soxor ci kanam ki muy dajet way sa naa on ci la ndem wàcceef na suratun saar ci alquran fa mu am na ci nafiq yi man ko xam ne yëqulu day wax mu ngay soboote kat ayukum kan ci yéen saadatu la yokk xaas yi aaya bi imaanan ngëm boo xoon wàcce ñu jàng waa kii moom li mu wax lan lañu jëriñ aaya bi de man dégg naa ko waaye jëriñu moo dara nafiq yi dan nañ ci yàlla musal fa man la ci ne daal ñi nga xam ne amanoo gëm nañ fa saadatum yokk na leen imaanan ngëm ci dëggal giñ ko dëggal de waxum ñoom yastabshiruna ñu ngay bég fa man la ci ne daal ñi nga xam ne ci quluubihim nekk na ci seen xol maradun doxat ak ngëm yàlla maradun feebaru ngëm yàlla fa saadatum yokk na leen wàccek aaya bi rijsan mbugal ilaa rijsihim jëm ci seen mbugal ma de rijsan ak weddi ilaa rijsihim jëm ci weddi gañ nekkoon parce que sa aaya wàccoon na démb nga weddi ko aaya wàccaatee nga weddi ko moo yokk nga sa kéeféer wa maatoo ñu dee waxum te ñoom ba ñuy dee kaafiroona ay xéeféer lañ de awalaa yaraw nag kanaa gis ñu ñoom naafiq yi annahum naka ñoom yuftanuuna def na leen nattu fi kulli aamin ci bépp xat maratan aw yoon aw maratayni wala ñaari yoon ci beekoor ak feebar su ma laa yettu boonu topp duñu tuub ci seen ak naafiq de wala hum den ñoom yadakkaroona ñu di waaru way sa ma am ci la ne wàcce na suratun saar suñ wàccee saar yonent wi jàng ko ci ñoom nazara daal di xool baaduhum lenn ila baadin jëm ci lenn su ñëwee toog ci jotaay bi alquran wàcc salaay salaam di ko jàng dañuy xoolante ndax gaa yi ñu ngi ñuy gis bu fekkee xoolante ne ba gis nañ ni ñu bàyyiwuñ leen xel rek ñu roccee ko génn mbooloom xar yaraa ko ma ndax gis na leen min aadin ci kenn est-ce que buñ jógee gaa yi duñu gis bu fekkee xool nañ ba gis nañ ni ñu bàyyiwuñ leen xel su moom sorofu ñu daal di soppeeku delluwaat ci seen ak kibéer sarafa soppi na allahu yàlla xuloo baxum seen xol wóolu si njub de bi am na naka ñoo xawmu nit lañ laa yafqahuuna yoo xam ne du ñu dégg ak settantal de laqad jaakum dikkal na leen rasulun yonent min anfusikum bu bokk ci yéen yonent bu xam ne nit la di doom ci yéen di seen mbokk moom la leen yàlla yónnee min anfusikum bu bokk ci yéen de mooy muhammad ibni abdillah sallallahu alayhi wa sallam asisun aji tar la alayhi ci moom maa anittum ngeen sonn ñu ne yonent bi nag ni ko am yërmande la ci njabootam li ko métti yëpp mooy ngeen sonn boo amee fin na rek la ko métti mooy ci yéen la jógee kooyee asisun aji tar la alayhi ci moom maa anittum ngeen sonn de ngeen dajeeg lu leen ni ngeen sib loole kay métti tam harisun aji xiir la aleykum ci yéen pour ngeen jub bil mu'minina ci jullit yi raufun aji ñëwite la rahimun aji yërëm la leen de bëggul dara lu leen dal ku tar yërmande la ku yërëm mooy gëm yi la ku namm ci ñoom xiw ër wu nekk la mu ne am na xiraa buy jàng min anfasikum mooy ki gën a sell ci yéen boo jàngee fagi boo ko fataayee min anfasikum mu bokk ci ñi gën a sell ci yéen wala min anfusikum mu tukkee ci yéen ndax seen mbokk la mu ne gën a sell googu moo tax salaay salaam mu ne yàlla moo ko yónni mu bokk ci bani haasim mu ne bani yàlla bi mu bindee fi dafa tànn aadama ci njabootu aadama mu tànn ci arab yi mu tànn ci bani kinaanata mu tànn ci quraysin moom mu tànn quraysin ci quraysin mu tànn ci bani haashim moom mu tànn ko ci bani haashim moo tax tànneef la ci kaw tànneef yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi bàyyee ko ñi gën a sell ci yéen askan ak foo xool quraysin melokaan yi gën a gën ci askan wa ca moom lay dajaloo de lu diis la ci moom ngeen sonn ku xiir ci seen ak njub la yàlla tabaraka wa taala xamal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ruuxaaniyatun ci anam gi nga xam ne moom la ko yàlla xamalee moom lay junji ne yàlla moo bind aadama ci melokaanam de yàlla tabaraka wa taala def boppam sallallahu alayhi wasallam mu bayee koo ci barke mu def bëtam yi mu bayee koo ci kersa mu def noppam yi bayee koo ci waaru mu def tëjam yi mu bayee koo ci sabbal mu def làmmeñam mu bayee koo ci tudd yàlla mu def xol ba mu bayee koo ci yërmande mu def fu aadam xolam ba tey mu bayee koo ci cofeel mu def ñaari tinga mu bayee koo ci tabe mu def tëflitam mu bayee koo ci lemu ajana loolaa taxoon bu teen naqadee su ca tëflee teen ba dal di neex de karawam gi nekk gàncaxu ajana sallallahu alayhi wasallam ko am yërmande ci ñun la ko am ñëwite ci ñun la de yàlla takkee na ko takkaa yooyu raufun rahim mu ñaari cul yàlla yo ko yàlla takkee mu ne waaye da nga xam itam ñaari maqaama yi ni ñu wutee mooy raufug yàlla ak raufug sallallahu alayhi wasallam ndax yàlla moom inna laa binnaasi la raufur rahim yàlla moom binnaasi la indi
man yàlla ko am ñëwite laa ko am yërmande laa ci nit ñi ñëpp yonent bi nag raufun rahim waaye bil muminina la yem kon raufu yàlla ak rahimam ci nit ñi mooy jaf bu jaam andi ko ci ngëm yàlla mu doog a jot ci raufun rahim bu sallallahu alayhi wasallam mooy bokk nañ tur wi waaye bu yàlla bee gën a yaatu de ndax li tax mooy jaasibatul ilaahi mooy xacc jaam bi andi ko ci yërmande sallallahu alayhi wasallam mu doog a dugg ci raufun rahim bil muminin fa in tawallaw bu ñu dëddoo ngëm yàlla bañ laa topp faqul waxal xasbiya doy na ma allahu yàlla doy na ma doyloo naa ko laa ilaaha benn yàlla illaa huwa ku du moom xale yi ci yàlla tawakkaltu laa sukkandiku woo laaj du keneen de woo moom yàlla rabbul arshi mooy borom xaras mooy mbindee fii feeñ moo ci féete kaw de alazim xaras nga daa ji màgg de moo gën a màgg ci mbindee fi yàlla yi tabaraka wa taala jëlee nañ ci mustadrak mu jëlee Ubay ibn Kaab mu ne aaya bi moom mujj wàcce ci alquran dañ ko raxas kane itam mooy laqad jaakum ba ñuy dajale alquran nag moom lañ mujj gis ci aaya yi boo xam ne xam na seede moom lañ ci mujj dajale am nañu aaya bi mujj wàcce ci alquran nag mooy wattaqu yawman turja'una fihi ila allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun mooy dem leen jàngi bu ngeen ñëwee dana leen laaj di ngeen jàng xool aaya bi tàmbale alquran iqra aaya bi ko jeexal mooy wattaqu yawman turja'una fihi ila allah yonent bi sallallahu alayhi wasallam li yàlla njëkk a bind moom la yàlla njëkk a bindal ko boppam ñu ci des ñëpp mu bind leen ngir terale ko sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne man maa ngi béyee ko ci yàlla jullit yaa ngi béyee ko ci man alam beeg li ci kaw ak li ci suuf ak way nekk ñu ngi leen bindee ci leer ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax bis ci bis yi dafa dajeeg Jibril alayhi salaatu wasalaam mu ne ko Jibril yow ñaata xat nga am ñaata moo la romb ci jamono Jibril na xaw ma ko de waaye amoon na benn kiiraay boo xam ne mu nga woon ci kiiraay yi ñeenteel ga asamaan ñeenteel benn biddiw fa nekk biddiw boobu su génnee balaa muy génnaat dana mat juróom-ñaar fukki junni xat te biddiw boobu gis naa ko man mu génn juróom-ñaar fukki junne yoon ak ñaar sallallahu alayhi wasallam ree na ko biddiw ba mën a la yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon moo jiitu Jibril ci xamam de yal nañu yàlla boole ci tiraangam ji barkeem suratu Yunus Makka la wàccee ba mu des fa in kunta fii shakkin ñaari aaya wala ñett moo ci wàkk Makka wala minhum man amana bihi saar bi nag téeméeri aaya la ak juróom-ñeent bismillahi rahmaani rahim alif laam ra yàlla xam lim jublu ci xaraf yooyu wala alif gi mooy alif laam ra ba tey boo ko boolee mooy rahmaan lañ dagg am na ñu koy firee noonu ne alif laam ra mooy rahmaan de rahmaan lay junji ñi ne allahu alam bi muraadihi mu ne waaye loolu moo ci gën a jaar de tilka aaya yi ayatul kitaab bi mooy kiimaanu téere bii di alquran ala kiime bara buñ xereñee yàlla mu ne alquran bokk na ci xaraf yi ci gën a xéeme mooy alquran yëpp xurufu abajada yi lañ ko bindee te yéen ñëpp man ngeen ko liir waaye mënu leen a defar alquran nag kon nag te ngeen xam ne xaraf yi ko composé yëpp jàng ngeen te mënu leen a defar alquran kon kay alquran xam ngeen ne yàlla ko wàcce moo seefu mbooleem téere yi akaana ndax dafa nekk li naas ñeel waa Makka ajaban kiimaan an awhaynaa ñu wax ñun yàlla ilaa rajulin jëm ci waay minum bu bokk ci ñoom yéen da leen bëgg a def kiimaan benn waay bu bokk ci wen yàlla yónni ko Quraysh ne yàlla xamut kum yónni lu mooy jirimu Abu Taalib yeddewuñ ko jikko de yeddewuñ ko juddu yeddewuñ ko melokaan waaye ñàkk xalal rek lañ koy yeddee ñu ne lu tee yàlla yónni ñi am xalal ci dëkk yi mooy Makka wala Taifa mu yónni borom xalal ya nekk foofa ndax muy ñëw di yónni ko xam ne amul daraja amul xalal loolu rek lañ koy yeddee te ñoom dañ jàpp ne njiit ko xam lu du jeex rek moo ko xeex du askanam lañ jam du ngorom lañ jam du diinaam du njàmbaaram du fegum du dëddug àddinaam waaye dañ gis ne amul xalal rek loolu tax ñu ne kon xeexun njiit ñu ne miskin boobu nga xam ne yoru dara di jirimi Abi Taalib kooku du nekk njiit ci ñun de loolu mooy seen gis-gis mu ne aada yàlla noonu lay jëfandikoo de dangay fekk ñooñ wilaaya ñi ci gën a bëri ñu néewale lool ci buntu xalal nga fekk nitu àddina yi ñu yor lu dul jeex noonu mooy doxalinu yàlla ci li gën a bëri mu ne alquran nag mu ngi wax naa Makka ne leen bu mu leen yéem yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam bokk ci yéen ngeen gis ne amul xalal rek an naka liy mbir tey mbir anzir xabalal an naa sa xiibéer yi
wa bashir nga bégal allatina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ ana lahum naka ñeel na leen xadama sidqin jiital bu dëggu maanaam yool bu dëggu bu leen ñeel xadama sidqin jiital bu dëggu ind rabbihim fa seen borom de xaala wax na alkaafirun xéebéeri inna haada naka alquran la sirun njabeer la de ñu ne alquran njabeer la mu binun bar aji bir ndax day tàqale diggante nit ak sagoom ñu dajale xalal yu bari ñëw ci salaay salaam ne ko alquran ji njabeer bañ laajee mu ne leen su ma laajoon xalal yàlla jox ma lu bari waaw dañuy weddi ngir dëng de ay xam nañ ne lim nekk mooy liy dëgg su salaay salaam yoroon xalal ju bari kon ñu ne ki xalalam ji liggéeyu ko njabeer la ba amoon xalal it ñu tumal la ne xalal ji du loo liggéey njabeer la mu ne saaru Makka toujours nag moom du ñàkk muy gaaral tawhid ak xisaab yonent yi ak mbirum àllaaxira loolu saaru Makka foog mu fës pour wan leen ne yéen a ngi weddi woon ñu weddi woon lii la leen dal inna rabbakum naka seen borom allahu moo di yàlla alladi yàlla mi nga xam ne xalaqa moo bind asawaati asamaan wala arda ak suuf fi sittati ayaamin ci juróom benn fan ci fani àddina ci nattale ndax booba jant xamagut weer xamagut waaye bu neexoon yàlla mu bind àddina ci benn gendeeku kon bu ko détaillé ci juróom benn fan mu ngi jàngal ndànk àddina mooy aana ju sax maanaam léegi gu sax mooy àddina dañ naan léegi jooju mu nekk seconde ba mu yàgg mu nekk minute ba mu yàgg mu nekk waxtu ba mu yàgg mu nekk bis ba mu yàgg mu nekk semaine ba mu yàgg mu nekk weer ba mu yàgg mu nekk xat léegi jooju mooy tàllalu ba nekk ay junne xat ba kere yomal xiyaam xam mu nekk 50 alfa sana te al aana juy continuer rek la dafay ñëwee léegi la fi jaar de nga demaat doon yàgg ñëwee léegi la fi jaaroon de léegi jooju ju sax jooju mooy lu xamul limite li ci ñëw ci wàllu nit moom la ñu wutal xàpp ñu ne bis bi jeex na wala semaine bi jeex na wala àddina jeex na de yàlla mu ngi tàmbali bindam bisu dimanche jeexalee ko xàjjuma ca ngoon bind aadama bind xawaa soxnaam daal di ko koy may ci bisu xàjjuma moo tax xàjjuma bisu takk sëy la samedi moom bindu ci dara mu barkeel subaam gi bisu samedi bisu fexe la ak xor ndax ci la yëwóor yi dajaloo on waa Màkka itam pour fexeel yonent bi salaay salaam bisu samedi la ca daaru nadwa bisu dimanche bisu dundal la ak jëmbat kuy tàmbali dara wala nga bëgg a jëmbat bisu dimanche baax na ci bisu altine bisu tukki la bisu talaata bisu deret la ndax ci la aadama ci la xawaa mbërëg ci la xaabil ray xaabil ci lañu ray Sakariya ak Yaxya alarba bisu nanguk ñaan la bisu nanguk ñaan la ci la salaay salaam ñaanee woon ci xandax yàlla musal ko ci aw noonam bisu alxames bisu dem ci buur la ndax ci la yonent yàlla Ibrahima ñëwee woon ci buuru Misra ba may ko Haajara jël ko jox ko muy hàddiyee ci Saarata bisu àjjuma bisu takk sëy la ci lañ may Aadama Xawaa mun arab yi dañ ko tudde yoomal xaraw bëti moo nga jàng ci xelal leylal xaraw bëti mu ne lislaam moo ko tuddee bisu yoomul juma pour dajeeg jullit yi ngir joxe jullit juma arab yi cosaan xaraw bëtu lañ ko doon tuddee samedi mooy bisu noflaay ndax mooy sabt mooy luñ dagg mooy liggéeyuñ ci dara léegi nag juróom-ñaari fan yooyu noonu fa yàlla mooy dem ba nekk junne xat mu ne li ci ñëw ci àddina ñu wax ne àddina juróom-ñaari junne xat la mu ne juróom-ñaari jeex nañ juróom-ñaari jeex nañ ba ñu ci ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñaar ci at mi ba salaay salaam gàddaay daa dina sosoog léegi kon bu doon lim ba jeex na de àddina daal kañ lay jeex yàlla mooy koo xam su ma stawaa topp mu dal di jublu su ma stawaa topp mu dal di not ala xaar si ca aras yu dabbiru mooy settantal al amra mbir yi dox ci diggante mbindeef yi maa min shafi'in déet benn aji ràmm di ñeel kenn ilaa min baadi isni yi gannaaw lu mooy gannaaw ndigal ak yàlla ci ñu ràmm de daalikum seen aji bind jooju di settantal mbir yi allahu moo di yàlla rabbukum mooy seen borom faabuduhu jaamu leen ko afalaa tadakkaruna kanaa du ngeen fàttaliku mu ne alquran mu ngi jàngal ndànk la ñuy jàngal moo tax hadis yo de ndànk ci yàlla la bàyyee ko yàkkante ca seytaan la bàyyee ko ba mu des juróom benn mbir yoo xam ne yàkkante ca moom ci yàlla la bàyyee ko mooy gaaw a tuub gaaw a gane la gan gaaw a sang niw
gaaw a fay bor gaaw a maye jànq gaaw a waajal niw gaaw yooyu moom ci yàlla la bàyyi ko ilay ci yàlla marjoom ilay jëm na ci yàlla marjoom comme seen delluwaay jëmi an boole seen wax da laay dëgalu yàlla nag xaqan bu di dëgg inoo naka yàlla yab daw moo tàmbale alxalqa bind su ma yoxee doo topp moo koy delloo si it mooy dekkal li mbindoon li yeji si ngir na fay alla jëna ñi nga xam ne amono gëm nañ waxam loo ñu jëf asalihaati jëf ju baax bil xisti ci mandu wala jëna ñi nga xam ne kawra wedd nañ lahum ñeel na shurabun naan min hamimin bu tukkee ci ndox man aji jéggi dayoo ci tàngaay wa asaabun ak mbugal aliman bar aji métti dama kaanoo ci sababu lañ nekkoon yekk furoon di ko weddi foofu moom yàlla alla ji mooy ki nga xam ne jaalam moo de asamsu jant bi di yaa am mu di leer wal xamara weer wi nuuran mu di leer leer ak jant bi moo gën a leer biddi moo gën a leer weer wi leer ak weer wi nuur la mu ngi ko jëlee ci leer ak jant bi looloo tax diyaa u ñëw ci jant bi ndax leeram du soxla dara leer ak nuur nag mooy bu ñu def ixtibaas wa qadarahu mu nattaleel ko manaasila ay wàccuwaay mu nattaleel jant bi fi muy jaar ak weer wi fi muy jaar li tax la moo ngir ngeen xam xadada siini na li mu xat yi ñu ne weer wi jeex na nangami weer la bii moo ci des wala bii moo ci nangam wa hisaaba ak rek léegi maa xalaqa bindul allah yàlla zaalika loolu illaa bil xaqi lu mooy ci dëgg yàlla mu ne bindu ma lii ngir fode noo suur danañu leeral ayaati aaya alquran yi li qawmin ñeel nit yàlla moo na ñooñ danañu xam ina fi ixtilaafi layli naka nekk na ci wuuteeg guddi wa nahaari ak bëccëg di ñëw guddi di dem wala bëccëg di dem guddi di ñëw wa maa xalaqa ak la bind nag allahu yàlla fi samawaati ci asamaan ci ay malaakaaki jant ki weer ak biddiw wala ardi ak suuf ci xayawaan yeeg doj yi nekk na ca la ayatin mooy lisimi inna ji parce que fi xalqi xabari muqaddam la ndax jaar ak majruur la lisimi inna bu dee jaar ak majruur dagan na xabar ji dagan naa jiital laamul ibtidaa yaa ngi noonu la ayatin mandarga yu teg ci la kàttanal yàlla wante li xaw mi ñaan nit yettaquuna yoon danañu ragal yàlla inna la si naka ñi nga xam ne laa yarjuuna yaakaaruñu liqaa ana dajeeg yàlla ci dekki war a doo ñu tànn bir xayaata ci dund adduniyaa bar aji suube wutee ko àllaaxira wat ma àndoo ñu dal bi xaa ci àddina nga xam ne àddina moom dañ ko jàppee kër gu xam ne lépp luñ bëgg foog nañu mën nañ ko fi am mooy seen dalukaay wala dinaa ñi nga xam ne hum ñoom xanaa yaatinaa ci mandarga yi tegtal ak kenn yàlla gi xaafiloonu way sàggan lañ ci de walaayka ñooñu de ma waawum seen dàpp waaye annaaru mooy sabara bi ma kaanoo ci sababu lañ nekkoon yekk si boona di ko fàggu ci bokkaale ak mooy yàlla inna la si naka ñi nga xam ne amonoo gëm nañ waamiloo ñu jëf saalihaati jëf ji baax yahdihim dana leen orienté dana leen gindi rabbuhum seen borom bi imaanihim ci seen a ngëm nga ci la leen yàlla di gindee tajri dana daw min tahtihim ci seen ron alanhaaru ay dex fi janaati naimi ajinaay xiwal ndax waa moom seen ak càkkutéem fiha ci ajana mooy subhanaka lépp luñ soxla rek subhanaka mooy wax ja allahuma yow buur wa tahiyatum seen ak nuyoo seen diggante fiha ci ajana mooy salaamun jàmm rek salaamun jàmm wa axiru dawaahum seen mujj ak woote mooy alhamdulillahi rabbil alamin luñ bëgg subhanallah lu buñ paree ci alhamdulillahi mooy seen wax jàmm ak sant yàlla rek am naka liy mbir tey mbir alhamdulillahi ñeel na yàlla rabbil alamin yàlla mi borom mindee bi walaw yaajjilu bu doon gaawee allahu yàlla li naa si ñeel nit asharra xay ci si jàllawum comme ni leen di gaawee xiw comme ni leen di gaawee bil xayri ci xiw loqut yekkoon xatte ilayhim jëm ci ñoom ajaluhum seen ak didu alkande yàlla mu ne ni muy gaaw a joxe nit lu baax bu fekkoon lu bon noonu la mel konoon nit ñi jeex nañ ndax léegi-léeg nit mer di ñaanal njabootam wala yaadu billah wala muy ñaan boppam musiba yàlla mu ne bu ma ko ci toppoon kon mu xal ko man yàlla ni may gaawee nit lu baax su ma ko doon gaawee lu bon kon ngeen xal ko booy def lu baax rek ma lay bindal fay la boo defee lu bon mar la muñal aka may la nga jéggalu fa nazaru ñu bàyyi allazina ñi nga xam ne laa yarjuuna duñu yaakaar liqaa ana dajeeg ñun yàlla fii tuxyaanihim ci seen ak beew yax ma mun a ñu di déngi ak gëlëm buñ defee musiba boo léegi ñu def beneen bu ko raw way sa masa bu laalee alinsaana xiibiir addurru feebaru ñàkk gëm yàlla feebar addurru lor mu di feebar daanaa mu xooñu di jan bi ci wetam yàlla mu ne dooram bu jaxle rek yàlla ay wétalam bu tëddee mu nga ñaan yàlla si biir sax bu méttee sa nga fàtte yëpp yàlla rek ngay xalaat wax aw qaayidan wala mu aji toog léeg-léeg mu jaaxle ba tëdd sax du ko tal day toog dab boppam aw qaayiman wala mu aji taxaw léppam day dellu ci yàlla wante falammaa kashafnaa ba ñu wuññee xanu wala ko duroo lor ko daloon
mu du moyu faaleetul yàlla siina rafetaleef na lil musrifiina ñeel musrik éebéer yi maa kaano la ñu nekkoon yaamaloon di ko jëf wala xad alak na alak nañ alquroona ay maas min qablikum njëkk leen lamma zalamu siina rafetaleef na wala kalam yeddoona farama kasona ba nga xamee ne huñu nañ xanu walis ko dërxoon laram mara moo daal di continuer ci xéeféer ga ka an mel ni moom sax lam yeddoona nekkutoon du ñu woo ilaa durrin jëm ci lor masoo góog laal na ko yàlla mu ne bu xaajom di faju mu romb mu wéy dafay mel ni duutoon ba mu jaaxlee man la doon ñaan kadaalika naka néew nu yàlla rafetalee buñ jaaxlee ñëw ci man bu seen xaaje fajoo ñu dumayu ma suy na la rafetalee lil mushrikiina ñeel way bokkaale yi maakaano la ñu nekkoon yaama di ko jëf wala xadaa lakk naa alag nañu alquroona ay maas min qablikum njëkk leen lamma zalamoo ba ñu tooñee ba ñu wedde yàlla wa jaatum dikkal leen rusulum seen yonent bil bayyinaati ci lay yu leer wa maakaanoo nekkuñu sax de gannaaw kéemaan yooyu yàlla indil leen ci seen yonent li yu'minoo di gëm kazaalika naka noonu yàlla xalagee woon ñu weddi woon seen yonent na ji si lay xalagee alqawma nit almujrimiina ñëri kàccoor summa ja'alnaakum topp ñu def leen yéen waa Màkka xalaa'ifa ngeen di kuutal fil ardi ci suuf si min ba'dihim seen gannaaw yàlla mu ne ñi fi nekkoon di weddi yàlla man yàlla maa leen rey indi leen fi yéen di xool yéen nu ngeen a def li nanzura ngir ñu xool kayfa ta'maluuna lan ngeen di jëf yéen fi nga dëkkoon diwo fi dëkkoon diwo mooy rey naa ko indi la fi maa ngi xool yow looy def ak xupp la way saatu laa ndem jàngeef na alayhim ci ñoom ayaatuna alquran bayyinaatin mu da aji leer xaala wax alla ci ne ñeqa ne laa yarjuuna yaakaaruñu liqaana dajeg ñun yàlla ci dekki iiti indil bi quraanin ci alquran xayri haada bu bokkut ak bii boo jàngee ci ñoom alquran ñoom sa alquran ji daf ñuy ŋàññi di ŋàññi suñuy bàyyi dama la indi beneen alquran bu bokkut ak bii aw baddilu wala nga soppil ko boog yow sa bopp wala nga génnee ji li ñu neexut aw baddilu wala nga soppil ko sa bopp xul waxal maa yekkoonu nekkul lie ñeel na anu baddiloo ma koy soppi min tilqaa'i nafsi sama cooba rek bakkan wax leen ne man duut may soppi alquran de in attabi'u naka déet may topp ilaa maa lu mooy lo xam ne yuuxaa wax yu nañ ko ilay jëm ci man liñ ma wax rek laa mën a wax ini raka wa xaafu damay ragal ina saytu su ma moyee rabbi sama borom xaraawa yawmin mbugalam bis xasimin bara ji màgg muy yomal xiyaam ni ngeen koy sóoraale di ko waajal may noonu laaj moo ko waajale ko xul waxal law saa bu neexoon allahu yàlla maa talawtu du ma jàng alquran aleykum ci yéen wala adraakum du ma leen gën a xam bii ci alquran mu ne xam ngeen ne alquran ji yàlla la soog ma gën leen koo xam di ko jàng ndaxte kat faqad labithtu sax naa fiikum ci yéen umran ñeen fukki at min qabli yi nekk ma leen di wax dara dëkk bi laa juddoo xam fi ñeen fukki at mosuma leen a wax dara kon kay xam ngeen ne li maa wax du man maa ko waxal sama bopp afalaa taaqiluuna kanaa du ngeen am xel te man adlamu kenn dàqatu tooñ li ma ni tara ci ku fent alallaahi haskana yàlla kadiban fen di ko bokkaale aw kaddaba wala mu weddi bi ayaati alquran innahu naka lii mbir tey mbir daal laa yuflihu du texe almujrimuuna woy bokkaale wa ya'buduuna ñu di jaamu ñuy jaamu min dooni laay ku dul yàlla maa loo xam ne laa yadurruhum du leen lor buñ ko ñàkkee jaamu wala yanfa'uhum du leen jëriñ buñ ko jaamoo loo xam ne soo ko ñàkkee jaamu du wàññi dara soo ko jaamoo du la jëriñ dara moom la ñuy jaam wa yaquluuna ñu di wax haa'ulaa'i gaa ñi kat shuraa'unaa ñooy suñu way tinu indallaahi fa yàlla xul waxal atunabbi'uuna ma tax da ngeen di xamal allah yàlla bimaa laa ya'lamu lu mu xamul moom yàlla fi samaawaati ci asamaan wala fil ardi du caageen suuf da ngeen bëgg a waxal yàlla lu mu xamul moom ci asamaan ak suuf subhaanahu tudd naa sellam wa ta'aalaa te koy ammaa yushrikuuna wala li ngeen koy bokkaale wa maa kaana nekkut annaasu nit ñi ilaa ummatan lu may mbooloo waahidatan bari benn yàlla mu ne nit ñëpp ci benn diina lañ nekkoon la ko dalee ci aadama ba ci Noohun biñ wutee nag ci laa yónni aadi yonent mu di Noohun faxtalafoo ñu daal di wuute de ñii weddi ñii gëm ma yónni aadi yonent loolu ak kalimatu mu tax doon ak kàddu sabaqat boobu jiitu na mi rabbika bu tukkee sa borom su fekkoon yowmal qiyaam yàlla waxul ne heure sàngam la ko def ba pare kon dootu xaar dara léegi la koy indi loqo di yekkoon xatte baynahum seen diggante fii maa jëlaa xane fii ci loolu yaxtalifuuna yéen a ngi ciy wuute wa yaquluuna di wax ñoom waa Màkka law laa unzila te wàcce xale yi ci moom ayatun kiimaan mi rabbihi bu tukkee ci boromam ñu ne waaw lu tax moom kiimaan yi yonent daan am dem xar doj wi indi gëlëm sànni saxeet yi mu di jaan génne loxo Moussa daan ko def
moom lu tax deful loolu faqul waxal innamal xaybu naka li fàddu lillaahi ñeel na yàlla fantasiru muñandeku leen ini naka man maa ngi ànd yéen minal muntasirina bokk ci ñi muñandeku wa isaa saqnaa bu ñu mosalee annaasa xéebéeri màkke yi rahmatan yërmande mu di taw wala naataange min baari dara gannaaw lor muy beekoor wala wañsu masat hum góog laal na leen su fekkee dañoo nekk ci coono ba yàlla indi xiwal lan la ñuy wax idaa ci mbetteel lahum ñeel leen makrun ak saboote fi ayaatina suñu alxuraan bi ñu commencé di saboote yàlla di ko weddi xul waxal ñeel leen allahu yàlla asron mooy aji gaaw makran ci fay leen seen pexe yàlla moom ci gaaw ci fay leen seen pexe la inna rusuluna naka suñu ndaw yi leen di wëttu yaktubuuna danañu bind maa tamkuruuna li ngeen di fexe ak li ngeen di weddi yàlla boobu moom yàlla allazi mooy ki nga xam ne yu sayyidukum moo leen di doxloo fil barri ci jéeri ji wal baxari ak géej gi yàlla mu ne man kenn mënu maa rëcc parce que bu ngeen man maa leen di doxloo ci kaw suuf si maa leen di doxloo ci kaw géej gi xataa iza kuntum ba ngeen wal baxri ak géej xataa iza kuntum ba ngeen nekk fil fulki ca gaal ga wa jaray na mu daal di daw moom gaal ga biim ak yéen birihin ci ngelaw tayyibatin bar aji teey gaal gi neex na ngelaw laa ngi dem yéen ñëpp ngeen sawar wa farewoo ñu dal di bég bi haa ca ngelaw lu tee la jaatum dikkal leen riigun ngelaw xaasifun bar aji tar nga toog moom yàgg rek ngelaw lu tar dal di ñëw pël gaal gi mu jéngaloog jëm côté bële jaawa jaahum dikkal leen almawju duusu géej min kulli makaanin ci bépp barab wasannoo ñu dal di hóolu annahum naka ñoom uyitoo ala geef nañ biim ci ñoom mu wóor leen na ñun ñi kenn du ci mucc tey jii moom laa ilaha illallah ji ngay dégg ñëpp fàtte nañ lañ xamoon daaw ñu daal di xoo xam naa lii moom ñi gaal gi tukki ñoo koy gën a mën dégg daaw ñu daal di xoo allah yàlla muxlisiina mbir moom di way sellal loo ñeel yàlla addina topp ñoom ñëpp fàtte nañ seen bopp ku nekk nga naan laa ilaha illallah wala yéen an jaytanaa wallahi boo ñu musalee yow yàlla min haadihi ci musibaaw gaal gii la nëkkoon nan na wallahi danañu nekk mina shaakiriin bokk ci ñi sant yàlla fala maan jaaxum ba mu leen musalee ca gaal ga isaa ci mbettelum ñoom yabu xoona ñu di beew fil ardi ci suuf si bi xayril xàq ci lu dëgg bu ñuy wàcc gaal ga fàtte nañ lañ waxoon ak yàlla yaa la jëne gaa ña xam yaa naasu ey yéen nit ñi ina maa baxayukum naka seen ak beew ala anfusikum seen musiba bopp rek la de mataam xayaate bànneexu dundal rek adduniyaa bar aji suufe mu jeex summa ilaynaa topp jëm na ci ñun marji'ukum seen delluwaay gannaaw seen ak dee fa yunabbi'ukum mu soloo leen bimaa kuntum la ngeen nekkoon taamulee di ko jëf innamaa masalul xayaati naka misaalam dundu adduniyaa bar aji suufe xadina daal yàlla mu ne boo ko doon def émence kama in dafa mel ni taw anzalnaahu boo wàccee nañ ko mel ne samaa'i tukkee ci asamaan si faxtalata dal di jaxasoo bii ci saw ba taw ba nabaatul ardi gàncaxi suuf yi nga jur lu nekk sax ñu ne nawet bi ñëw na xeeti gàncax yépp sax mais maa yàkkula ca la dana ko lekk annaasu nit ñi dugub ji sax mboq ma li nit ñi la dundee yépp sax wala na am li jur yi di lekk yi sax muy mboob meeg ñax mi xataay sa ak xasati ba dal di jàpp al arde suuf si suxuru fa taaram suuf si dal di jël taaram tontóor yeeg gàncax gu nekk dal di sax waaw suxuru fa taaram wa sayyanat mu dal di rafet wa zanna dal di njartu ahluha ña ko moom annahum naka ñoom qaadiruuna way man lañ alayha ci defar lii kenn ku ne naan maa mën a tracé sama njimi kay sama engrais bi sama jiwu bi dafa set suuf si dafa baax kenn ku ne di wane taxawaayam ci loolu yaakaar ne moo ko defal boppam annahum qaadiruuna alayha ataaha dikkal ko amruna suñu mbir mu ne waaye mbiram yàlla dikk ca laylan ci guddi aw nahaaran wala ci bëccëg fa jaalnaaha ñu mu jël mbay ma hasiidan mu di ngóobit mbay ma xëy woo koŋ waaw lañ ca yaakaaroon yëpp dal di échec kaan lam tax na mel ni saxutoon bil am si ci démb mu mel ni tool biñ doon yëm démb duun moo nekk nii tey kadaalika ni àddina mel noonu nag noonu la nit mel ngay romb muy waxambaane wu dëgër man lu ne di tëbëgg ci peelu nga tax yàgg nga fekk ko muy paa buy sukkootu nga tax yàgg nga ñëw ñëwee la fii la dëkkoon de kàllam tax na bil am si kadaalika ne ko noonu nufassilu la ñuy leeralee al ayaati mandarga yi li xaw mi ñeel nit yatafakkaruuna ñooñ danañu xalaat yàlla mu ne boo xoolee suuf si nawet bi ni muy mel ak bu noor jotee la fa nekkoon yépp na muy jeexee àddinaa ngi noonu daal
wallaahu yàlla yadoo day woote ilaa daari salaam jëm ci kër ak jàmm ga muy ajana wa yahdi mooy gindi man saaw ko soob ilaa siraatin jëm ci yoon mustaqimin war aji jub yàllaa ngi woote jëm ci kër ak jàmm ga ak yoonu njub de mu ngi woo jaamam yi pour ñu dem ci kër ak jàmm ga muy ajana mooy gindi jëmee ci yoonu njub mu ne buur ci buur yi dafa tabax kër dal di koy waajal ci mbooleem xeeti taar yi ak bànneexi àddina yi léegi nag ba tabax ba pare mu woo nit ñi ngan ci kër googu noonu nit ñi di ñëw di xool ku ñëw xool mooy ndax gis nga ci benn ayib ñu ne déedéet ba am nit ñu xam ne ay suufi yu la ñu ñëw ba ñëwee daal di lekk mu laaj leen ndax gis ngeen ayib ci kër gi ñu ne ko ñaari ayib rek lañ ci gis de mu ne yéen de keso ngeen jëm buur bi nga xam ne kër gi bugg sax ku ci wax benn ayib yéen ngeen ne gis ngeen ci ñaari ayib ñu ne ah nde liñ gis rek lañ wax ba ñëwee mooy leen waaw lu ngeen gis ayib bi ñu ne ko kër gi day ràpp borom day dee mu ne est-ce que am na kër gu du ràpp borom di dee ñu ne ko waaw am na kër goo xam ne kay du ràpp borom du deyaati mu ne leen kër googu mooy gan ñu ne ko mooy xajana mu ne wan leen ma yoonu kër googu noonu ñu ne ko soo ko bëggee da ngay tuub jaamu yàlla tabaraka wa taala génn ci nguur gi soxla xoo jaamu yàlla mu daal di summeeku génn ci nguur ga yàpp daal di tuub dellu ci boromam di jaamu ba bokk ci saali yéene yi ajanaa ngi noonu mooy kër ak jàmm ga mooy njëlbeen nga may la digg ba ngërmande la mujj dajeeg borom bi tabaraka wa taala la yàlla bu mu ñu allahumma salli ala sayyidina muhammad